waat tey nag ñëw nañ ci Ibrahima Thiam Kellel war a waxtaanee ak moom jununul hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar mi Mawlaana Maam Khalifa Niass ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi ngeen mën ko am ci seen site internet naylulmaram.com site bay seetu ak tasaare jàngale Maam Khalifa Niass. baad auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala afdali maxluqin ala wajhi al ard min al azali ila al abad kama anna diinu alladi ata bi min indillah azamu wa afdalu diini naasixin li jami al adyaan wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man waafaqa bi tawfiqihi ila yawmin yusharu fihi al udaatu wal udaat amma baadu ayuha al mustamicuuna al kiram fi qanaati internet www.naylulmaram.com naqulu lakum jamian dhukuran wa inatha hadiran wa qaiba assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen ñuy suivre ci seen site internet www.naylulmaram.com nga xam ne waxu góoru yàlla gu tedd ga xalifatul xaaji Muhammad la te li ko taxoon a jóg rek mooy ñii ñi am seen càkkutéef ci utal leen càkkutéef googu nag ci lañ nekk ba léegi ndax kenn ku nekk ak lii càkkutéefam ci biir Naylul Maram tey nag ngi doxantu ba fii ci xaar yàlla ci fi nga xam ne mën naa wax ne mooy seesu njabootu góor yàlla gu tedd gi ñu bëgg a waxtaanee tey fii ci seen site Naylul Maram. gannaaw bu ñu waxee mbokk ñuy déglu ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. comme niñ ko xamee suñu dernière émission ak yéen ci weer yi di passé ñu ngi ko doon def ak imam Moustapha Thiam moom it bokk ci njaboot gi doon ko def ci tafsir Moustapha mbokk yëpp yi ko rafetlu yëpp ñu ngi leen di nuyuwaat tey nag ñëw nañ ci Ibrahima Thiam Kellel war a waxtaanee ak moom mu nekk émission boo xam ne nag xam na ne tey sax régie bi yëpp xam nañ ne tey dinañ yokku temps bi. ndax dañoo nekk ci koo xam ne nii góor yàlla gu tedd la góor yàlla gu barkeel la ndax bànqaas yu bëri dañoo delluwaat ci ñoom ñu nekk fi ci xaar yàlla ci fi nga xam ne mooy seesu famille wu Thiamène waaye tey nag ñu jàkkaarloo ak sunu baay di suñu kilifa muy suñu baay alxaaji Mouhamed Thiam ñu gën koo xam ci alxaaji Ahmad Tabara Thiam ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla jox ko barke turandoom waaye itamit nekk imaamu Thiamène Waalo waaye itamit nekk muqaddam ba nga xam ne nii moom moo fa représenté famille wu Ibrahima Thiam Kellel waaye représenté fa njabootu Alaaji Abdoulaye Niass ñu yëpp yore mboolem baat yi matee ko loolu feese ko del di borom xam-xam dégg maam nekk koo xam ne moom it bindkat la moom nag moom lañ jàkkaarloo tey comme niñ ko xamee émission bi niñ baaxoo dégg maam saa su ne maa ngi daan ànd ak maa ngi daan ànd ci réalisation bi suñu mbokk alxaaji Babacar Touré tey nag ki ko fi wuutu mooy suñu mbokk Serigne Ousmane Thiam nga xam ne moo taxaw ci émission bi ba mu yemb waaye itamit kiñ bokk na ci ñu taxaw ci émission bi ba mu yemb Serigne Ahmad Thiam ca Dalifor waaye ci technique bi alaaji Idrissa Dioum comme niñ ko xamee moom moo nekk ci machine bi présentation Ibrahima Chafion Niass moom ngeen ci àndat saa su nekk gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi wax mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu imaam ñu ngi lay nuyu di la ñaan nga nuyu mbokk yi lay suivre ci naylulmaram.com. alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. mbokk yi tedd yi dégloo ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ci képp koo xam ne yaa ngi dégg wax ji nga xam ne ñu ngi koy wax ak foo mën a ne ak noo mën a mel ñu ngi koy jotali di ko def muy nuyoo bu sell bu bàyyi ko ci suñu xol donte le xol yi matuñ wala sellu nit yéen ñi nga xam ne ci yéen la jëm si yéen mat ngeen sell ngeen jox leen ko kem ni ngeen xamee ak ni ngeen dara jeexoo bëgg na kenn ku nekk sa daraja ñu jox la ko
ak lu mu rëy ak lu màgg ñu teg ko ci sa loxo wala ñu teg ko ci say bët wala ñu teg ko ci say nopp ba nga dégg ko loolu ñu ngi koy sàkku ci kenn ku nekk nga nangul ñu ko donte leen ñun li ñuy wax xaggut wala matut wala ay njuumte la it nga nangul ñu ko buñ leen nuyoo ba pare ñu ngi sant ndaw yi nga xam ne ñoo fi teew Ousmane Thiam doomi Mbay Faatu ak Ibrahima Niass doomi Sëriñ Mbay ak Batool ca kaw la di sët ci Alaaji Abdoulaye Niass alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi leen di wax ne bismillahi rahmaani rahim dal leen ak jàmm ci seen kër ci seen i mbokk ci seen i taalibe seen i dëkkandoo seen i xam di jàmm ci li nga xam ne moo ngeen nar a waxtaanee ak li ngeen xam ne moo ngeen bëgg a laaj yal na ci yàlla def tawfiix ba ñu mën leen a tontu yoo xam ne lu ñu xam la tamit lu leer loo xam ne lu dëggu la loo xam ne ñëpp dañ ko dégg te ku ci dégg it da nga ko rafetlu te ko rafetlu da nga xam ne dëgg la te muy doon loo xam ne dafay jëriñ it ci ñu koy déglu ndax wax ji lu mu bëri bu ci njëriñ néew rek daanaka du dara waaye bëgg nañ liñ ci wax nag muy njëriñ ndax dégg moom déglu rek dégg ci tegu dégg it déggul xam njëriñ nga jëfee ko rek moo see jëriñ kon nag luñ mën a jëfee na doon loo xam njëriñ kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah min sani asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Seydi Imam nuyoo bi rafet na sell na taaru na demee na comme ni ko lislaam bëggee woon waaye itamit fay bi ñu fay rafet na wa idaa xuyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha yaakaar naa def nga ahsana minha def nga lu gën a rafet loo xam ne ni moom lañu joxoon ñu ngi ñaan yàlla barkeel la te may la fasaa làmmiñ yàggal la ci suñ kanam bu baax waaye xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi mubasharatan muy directement te waxtaan wi ñu ngi ko nar a def ci suñu maam Ibrahim Thiam al Kelleel suñu maam Ibrahim Thiam Kelleel moomu imaam moom lañ lay laaj bëgg nañoo xam ñaar ci moom ci première question bi bëgg nañ xam moom mooy kan nag bu ñu ko waxee mooy kan ci wàllu askan la ñuy wax mooy nashatuhu moom fan la sosoo ak kana ko jur ak ci ban dëkk la juddoo waaye itamit bëgg nañ xam moom ci boppam lan moo waral sax Ibrahima Thiam Kelleel ji muy tur woowu noonu ak sosoom daal moom lañ bëgg imaam nga ñëwoon ñu ci tënk nga leeralal ñu ko lépp loo xam ne mbokk yi ak chercheurs yeeg bindkat yi danañ ko soxla ci Ibrahima Thiam Kelleel ci ak sosoom nga ñëwoon ñu ci premier point bi ci wàllu sosoom Ibrahima Thiam Kelleel. bismillahi rahmaani rahim wa maa tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Ibrahima Thiam Kelleel sosoom dañu wax ne ma nga sosoo ci Jolof ci fu ñuy wax Tabil nag moo gën a siiw waaye xam na ñeneen ñu wax ne Ibrahima Thiam ñi nga xam ne ci ngeen ñëw këram fekk mu fi tey muy Ibrahima Tabara ñu di ko wax Ibrahima Thiam Kelleel mu ndaw moom dem na ba xàgg foofu la jege na fa ndax ànd na ak Iyaan Thiam bañ dem fa te Iyaan yi toog naa ak moom fii ngeen toog nii Iyaan toog na fekk man waxtaan ak man ci mbiram Kelleel ci néeg bii la ma fekk waxtaan ci ak man ne ma dem naa ba ci dëkk ba mu nekkoon dem naa ba ca kër ga nga xam ne wa doonoon këram sax dem naa ba xàgg fa léegi dama bëgg ñun ñëpp nag ñu ànd ñi nga xam ne ñooy sët yi ci Kelleel nga xam ne ñoo ko fi nekkal tey ñi ci gën a xam itte wala ñi ci gën a doon mag wala ñi ci gën a xam man ñu bokk fa dem ñun ñëpp siyaare ko gis ko loolu waxtaan nañ ci ba d'accord nañ ci yaakaar naa ne su fekkee ne yàlla dogal na Cheikh Tabara sama rakk ci nekk ci Amérique New York ñu di ko wax Cheikh Thiam ñëw téléphoné na ne bu ñëwee bëgg naa bokk ca délégation boo xam ne ñooy dem foofa te it fu bëgg bu ñëwee ñu waajal ko daal di cay dem insha allah mi ngi sosoo nag foofu nga xam ne liñ ci mën a wax mooy Tabil gi daal moo gën a siiw waaye daal ak lu mën a xew ci Jolof la foofu nag Ibrahima mi ñu ko tuddee nag moo sidna Ibrahima rek mi nga xam ne xalilullahi la woon moom lañu mën a wax ne moo lañu ko tuddee jàng na nag mboolem li ñuy jàng na ko dañu wax nag sëriñ mi ñuy wax yaddaali laata nga may ñëwal ci ak njàngam moom kan ak kan ñooy ay waajuram ci wàll waajuru jigéen ak waajuru góor. waaw waajur yi nag yaan daf maa waxoon ne moom daf ci xam ñaari juyoo yoo xam ne moo ci nekkoon
waxoon na ma ko nag waaye wax yàlla fi ne tëkkatuma ko waaye fii nga toog na fi wax ma ko wax ma ñaari waajuram yëpp waaye dañuy delluwaat ba beneen jamono incha allah ma dellu ko gëstuwaat ci yaan ba waxaat ma ko ndax dafa am jiyoo ñaar ñu wax ne yaayam ñii la tudd ñee ne yaayam naa la tudd loolu nag yaan tam kilal moom wax na ma ci lu leer loo xam ne ci yaayam la ko diggee te yaayam xam ne téeméeri at ak ñeenti at yaakaar naa xam ne téeméeri ak fukk ak ñeent daaw la gaañu wala daaw la gaañu te nee na moom li ñu ci dégg lépp ci yaayam la ko dégg te yaayam liñ ci xam lépp ci jamono yu njëkkee ci la ko xamee woon moom nag su ma ko gisee insha allahu lii nga may daal dinaa ci am leeral gu leer waaye fii ma toll moom la ma ci leeroon rëcc na ma. moom mooy moo maam Massamba Thiam mi ñuy dégg léeg-léeg dana def jaxasoo ci nit ñi entre Ibrahima Thiam ak Massamba Thiam ñoom ñaar nu mu demee. waaw Ibrahima Thiam Samba Thiam mooy maamam. Samba Thiam moo jur Mokhtar. Mokhtar jur dem kii dem ba xaw ma kooku jur maam Sëriñ Keleel daal Mokhtar Samba Thiam mooy maamam ñaareelu maamam ñaari ko jur Samba Thiam ñetteel leen maamam la Samba Thiam mi ngi ci kër gi Ibrahima tuddee na ko doom mi ngi fii ci kër gi Samba Thiam moomu nag moom lañ wax ne moo sanc woon tëbi lëg ñu ne moo ko sancoon waaw ci ay jamonoom ci jamono jëm koy sanc la taxoon mu sanc ko booba xatte boo xam ne dafa amoon ci réew ma te fóot yi mënuñ koo xatte ñu dikk ba ci moom ñu xoogal laaj ko booba xatte ba buur a ci tegoon loxoom moo tax ndax buur dafa wax ne buñ bayee ren dugub mu ñor ñu génnee ko asaka dencaat ci jiwu bu jiwoo jotee ñu dellu ko jaar bu di ñu raatee ñu génne ko at asaka ana xanaa bon asakaay daaw ji dafa doyut lu tax ñu di ko génnee ñaari yoon loolu nag ba mu ko laajee ci fóot jamono ja fóot yi xamuñ ko wala buñ ko xamee ñi muñ koo wax ñu xoo ne ko nag dama laaj Massamba Thiam moom borom xam-xam la te yaakaar naa boo ko laajee daal da nga ci am xam-xam mu xoo Massamba Thiam ba mu ñëw mu laaj ko Massamba Thiam ne ko ma ndax su ma la tontoo ci loolu maa yow génnee ma réew mi di ci war mu ne ko déedéet mu ne ko su ma la ko tontoo tëj ma du ci war mu ne ko déedéet mu ne ko su ma ko tontoo dóor ma du ci war mu ne ko déedéet mu ne ko bindal mu bind loolu yëpp mu ne ko signal mu signal loolu yëpp mu ne ko waaw bismillaahi rahmaani rahiim tontu li mooy mu ne ko yow sa baay ba mu juddoo ndax duggutoon néegam góor ndax nandaluñ ko woon mu ne ko ankay mu ne ko yow bi sa baay ba mu juddoo ñu nandal ko ba mu pare mu jur la yow ndax bi nga juddoo yow nandalaatuñ la mu ne ko ankay mu ne ko noonu rekk la sa doom bu juddoo dañ koy nandal doom bu juddoo dañ koy nandal loolu rek ñun buñ génnee jiwu ren def ko asaka bu wax déwénee buñ ko ne dañ koy asaka loolu rekk la buur ba teg ba mu yàgg mu ne ko li taxoon nga ne génnee réew mi du ci war tëj ko so du ci war dóore du ci war waaye bu duutoonoo loolu ndax lii nga wax kenn ñu mu ko wax waaye nag baax na léegi damaa bëgg nga waxal ma foo bëgg dëkk nga dëkk ak man fii laa bëggoon ndax nga di ma xàtteel mu ne ko man nag mënumaa dëkk ak buur mu ne ko déedéet man mënumaa dëkk ak buur ndax li buur di lekk bëgguma ko li buur di def bëgguma ko kon nag duma mën a dëkk ak moom mu ne ko bon foo bëgg dëkk mu ne ko fa lëb yi di tëgee mu ne ko mu ne fa lëg yi tamit bu timisee lëg yi dañuy tëb mu ne ko foofa laa bëgg nga may ma ci xàll ba ma sanc fa dafa jàng di fa jàngale dafa liggéey di fa daan sama doole mu ne ko dama seet foo bëgg ci xàll bi nga sanc fa mu dem seet ba gis fee nga xam ne tey mooy tawi lëg mu dal di fay dem xoo ko wax ko mu ne ko demal may naa la këyit nga dem sanc foofu mu dem sanc foofu loolu laa ñu naan ko tawi lëg defe naa xam ne sax yeneen turu ma Oustaz Iyane waxoon ne dañ koy wax tëdd ca dëkk ba waaye li gën a siiw moom mooy tawi lëg ba mu ko defee ba maam Massamba Thiam ba maam Sëriñ Keleel juddoo nag jàng na wax nañ ne mi ngi jàng ci sëriñ bi ñu wax ma yaddaali xam naa daal ci ñi ko mujj a jàngal ci la bokk sëriñ yaddaali waaw ba mu fa bàyyi ko ba nga xam ne bi réew mi tas na Jolof naqari na ba nga xam ne xereb Lat Joor yeeg ne yooyu ñu ngi si boobu la bàyyi ko ñëw Saalum ñu ngi njëkk daal ci dëkk bu nekk ci dend ak mbir kilaan moom Saalum ñëwub Saalumam proposition ma bala woon wala coobare boppam la wala dafa am ku ko proposé mu ñëw Saalum
waaw bi mu ñëwee fii la la jaxasoo ak Maba ndax dafa fekk Maba di jihaad ngir yaatal diine mu dégg ko moom mu dégg Maba yi dégg ko ba mu ñëwee fi mu la wax mu ngi daaloon booba ci dëkk bu den ak mbir kilaan xam nga naawel lañ koy wax xaw ma dëkk bi daal ci den ak mbir kilaan la nekk foofu la njëkk a dal ne fa ba ko Maba déggee nag moo fexe ba dem jëli ko andi ko ne ko yow waroo sori ndax man damay di jihaad ngir yàlla te yow mi nit ak yàlla nga nañ dend moo fa bàyyi ko ne la ñëw moom sanc si caameen ba mu sancee caameen den ak Maba ndax caameen moo gën a jege Ñooro ci mbir kilaan mu nekk foofu di jàppalante ak Maba nag ci yëf yi bu ko defee maam Mafal Kumba dal di ñëw moom itam sanc si fa ñuy wax sootam kan mooy Mafal Kumba boobu Mafal Kumba de caameen ñu bëri mooy seen maam ku mu ci jiitu sa yaay jut ci sa baay nu mu bokkee Ibrahima Thiam Keleel waaw moom ci laa jëm si ni mu bokkee Ibrahima Thiam Keleel ay mbokk lañ nag ci wàllu ndey waaye xaw nañoo sore maanaam mbokk xaw naa sore tuuti waaye nag ñoo bokk ba mu ñëwee nag foofu dégg maam sëñ Keleel moom mu ñëw ba jub caameen fu ñuy wax soota maam Fall yaakaar naa gone yu bëri xam ne ko Ousmane mi nga xam na ko dégg nga soota maam Fall lañ koy wax ba léegi ndax moom foofa la daloon waaw yéexit yam fa defoon amoon na ci guy gu fa desoon nekkoon ci tool Samba Dieng guy gu bu yàggul la daanu as nguy su ndaw te nga ci ay yéexitam la woon mu sañ ci soota maam Fall ba mu fa amee ñaari at maam sëñ Keleel dem jëli ko ne ko yow bul ma sori da nga ñëw ci sama pegg ñu bokk dëkk bi daal dem jëli ko ñëw santal ko caameen mu nekk fa ñu bokk fa nekk di jàppalante di dimbalante di jaamu yàlla. ndax jàpp nga ban année la sa sam ci caameen wala takkoo. jàppoon naa ko waaye fi mu ne nii daa xam caameen daa xam naa fi mu ne téeméeri at ak fukk ak nangam xam na ko. téeméeri at ak fukk ak lu taw. 8 heures waaw. mbay faat na bàyyi kii nag moom bind na ko ndax moom ci suñu ne yaay dina wax Omar Kata ci moom la ko jëlee mën na wax li nga xamoon naa ko waaye fàtte naa ko. Balaaji da nee na ma 1880 lañ ko sanc. waaw 1880 mu ne ci lañ ko sanc. waaw bu ko defee nag bañ bokk yi nekk foofu daan ànd di dem ca xare bee ko ñëw di dem ci jihaad yi dima ko ñëw ma faal maam sëriñ Keleel bi Maba di dem ci somb fi nga xam ne mooy somb nga xam ne fa la des ci xare boobu ba muy dem fa ko ñu bokk waxtaan ba pare maam Ibrahima Thiam Keleel waajal ko mu ne ko Ibrahima mu ne ko léegi su ma ndikkee sama digg yow lu ne jax def nañ ko lu ñuy liggéey ci diine ji liggéey nañ ko damaa bëgg léegi nag ñu jaxasoo ci ay deret waaw su ma ñëwee jàmm nga may ma jabar ma may la jabar maanaam moom may sa doom jabar yooyu sa doom nga may sama doom jabar maanaam ñu jaxasoo ci ay deret loolu daal mooy suma mbébét ndax yow niñ mel maa yow dara waru ñoo tàggale loolu ñu xànd rek ba faaw daal dogal ba mu ne xare booba jàll des loolu tax mayante jabar googu xamul seen diggante bu ko dee maam sëñ Keleel moom des fi moom it sañ boobu tuwaat fukkaala di jàngale di liggéey di santaane jàng ak liggéey góorgóorlu ci loolu taxaw ci lool tariqa bi nag moo ko njëkk a andi fii ndax defe naa moom bala ñoo ñëw ci tariqa bi parce que léeg-léeg damay dégg ñuy wax mam jarbaatam bi Alaaji Abdoulaye Niass waaw jarbaatam la waaw dañu may dégg ñu naan moom Jolof la juddoo léegi ndax ñoom ñaar dañoo bokkoon benn dëkk buñ ne ak lan moo lié woon Alaaji Abdoulaye Niass ndax tax dégg naa ñu ne maam Alaaji ci yoonu intixaalu Jolof boobu ci la ñëwee Saalum léegi nag ndax benn jotaay bi la wala maam Alaaji yoonu boppam la Ibrahima Keleel yoonu boppam la wala dañoo àndante ñoom ñaar ñëw loolu it bëggoon naa mu leer ci ñu koy déglu ak tamit ndax ñoom ñaar dund nañ Jolof. waaw ñoom ñaar bokk nañ dund Jolof waaye ba ñu tox nag àndantewuñ kenn ku nekk sa yoonu bopp nga am ndax maa Alaaji moom bàyyam la àndoon boobu ci yooyu jamono moom bàyyam a ngi fi maam Mohamed Thiam bàyyam la àndatoon moom ñëw ba ñëwee moom jàll na ba ñeseen waalo moom dem na fu ne dem na ñeseen waalo dem na fu ñu wax Kër Samba dem na Faas yooyu yëpp Faas ak Kër Samba yëpp ci Gàmbi lañ bokk moo ci nekk dem na fa gannaaw bu mu bàyyi ko ñeseen bi fi bàyyam gannaaw bu bàyyam fàddoo bàyyam sa xabroom baa nga ca ñeseen waalo moom ñoo bokk nekk foofa bu ko defee moom nag bàyyam xaadir la woon moom maam Alaaji Abdoulaye Niass bàyyam xaadir la woon maam Alaaji nag ci
tànneef ak yàlla nga xam ne yàllaa ko tànnal boppam ci li mu koy jox ko mun nangoo topp ci kaw nijaayam bi mu ñëwee topp ci kaw nijaayam sant ko lool gërëm ko lool te booba maam sëriñ Kéllel xamut doom bu mag bu góor booba moom la def doom mun nangul ko lool xamee ko lépp mu jox ko tarixa bi moo ko njëkk a may wirda tarixa maam sëriñ Kéllel wax nañ ne daal mbalaana wasifa moo ko njëkk a def ci Saloum fan la ko la loon jàpp ko caameen wàllu foofu la laa dem mbasaan wasifa waaye boobu nit ñi daa nañ wasifa ndax boo fekk na ñu xam bëriwut waaye boo xam ne ñu amee tarixa bi daan ci bokk nga xam ne ñett ak ñeent ñoo bokk di wasifa waaye daawuñ lal mbalaan waaw bu ko defee moom nag ba mu ñëwee muy lal mbalaan wasifa ci la ko nit ñi gisee ba di ko ñëpp di ko def ba yàlla di ko tey ba ni mu mel tey jii moom silsilaam ci wàllu tarixa tijaan fan la de ndax jàppoo ci dara ci fi mu déparé ak ci ñenn ci sëriñ ñoom ñu ko may tarixa ak tamit moom ay waajuram sax ndax tijaan lañu woon tijaan gi moom ci moom la dalee ndax boo fekk tijaan ba réegul ndax tijaan moom xam nga fii ci nit ku ñuul Cheikh Omar Fouti moo ko fi njëkkante ñu ci bëri ñu fekk ne Cheikh Omar Fouti bi ñëw fekk ne ñooñu nekkatuñ fi loolu tax ñu jàppuñ booba tarixa xaadiriya moo xëppoon ci fii réew mi ci Saloum ndax booba tijaan booba génnagul ba mel ni mel ba mu génnee it ci naar yi la xemoon Cheikh Omar Fouti moo ko gis yàlla tàggatal ko mu tarbiyee ko ba jot ko Seydi Mouhamadul Xaali ba mu ko jotee wax nañ ne Seydi Mouhamadul Xaali sax Cheikh Omar topp na ko li yàgg mënut a fexe ba jot ci ba Cheikh Tidiane Sey boo génn na àddina moom moo feeñu Seydi Mouhamadul Xaali ne ko tukkulóor boobu la topp jox ko wërda bi mbaa man ma jox ko ba Seydi Mouhamadul Xaali waaw ma nga dem Makka ba mu demee foofa la ko Cheikh Omar Fouti fekk fa la ko joxee tarixa bi ne ko Cheikh day feeñu na ma nee na naa la jox wérdu yi mbaa moom mu jox la ko boppam mu ne ko baax na wax nañ ne Seydi Cheikh Omar Fouti daan wax ne su ma xamee teggiin danaa wax ne Mouhamadou Xaali mooy sama sëriñ su ma wuti teggiin nag damay wax ne Cheikh Tidiane sama sëriñ rek waaw moo ko joxee tarixa bi nag Cheikh Omar Fouti yi ñëw ba mu ñëwee xoote ci Saloum ñu bëree bëri ba ñëpp ñëw mu ne leen dama andi wurus woon xam ne du ràpp du yàqu duñ ko raxas duñ ko fóot ni mel ba du set fay gën di rafet ba pencam yàlla Cheikh Odi xanaa sa wurus yi de nangam mu ba ñu wax mu daal di génnee salaatul faatiha nag jàng ko mag ñi dégg mu ne lii wurus la woon xam ne ba pencam yàlla du màggat du furi du ràpp te xamul lu ñuy fóot waaw moo ko njëkk a génnee ba ci nit ku ñuul ba maam Khalifa daana wax ne Cheikh Tidiane mooy Cheikh Omar Fouti mooy Cheikh Tidiane nit ñu ñuul yi waaw moom daf daan jox ci moom lu bëree bëri la ñu xamoon moom benn doomu aadama xamu ko si ndax bay laaj mu ndaw radiyallahu anhu man daanaa waxtaan ak moom ci demee noonu ba ma di ko ci laaj xam yu ma ko jënd ay secret mu di ma ci waxal ne ma loolu yëpp ci sama bay laa ko déggee ma laaj ko bayam nu meloon ak Cheikh mu ne ma sama bay ñaari xam-xam ma ne ko mu ne ma lim xam ci Cheikh Omar Fouti ak lim xam ci Cheikh Tidiane ma ne ko mu ne mu duut lu nekk ci téere duutit lu ko doomu aadama waxal yàlla kooku yaa ngi ci war rek mu xam ko waaye lim ci xam kenn xamu ko ci lim ci wax xam yëpp mun koo wax. mooy bàyyi maam Khalifa waaw mu ne ma sama bàyyi ma ne ko mu ne ma lim xam ci Cheikh Tidiane ak lim xam ci Cheikh Omar Fouti duut lu nekk ci téere duut lu ko doomu aadama waxal yàlla mooy ko xamal rek moo ko yaa ngi wala waaye lim ci xam xamul benn doomu aadama beneen bu ko xam waaw fa duutoon wax kat nag waaye daana wax ak ñi nga xam ne war naa wax ak ñoom di leen waxal ay secret ak yeneen ñi nga xam ne ñi am comme ni ko yàlla ko yéneen tam bëggee daal nit dafay xam mbóot ndax ndab luy senn nit sax boo xamee ndab buy senn mu teg ko fële wuti leneen lu dul senn ba nag yàlla mooy itam du xam ko luy senn du jox kenn luy senn nga di ko sennal waaye yàlla ku mu jox mbóot rek fa xam ne xattan ko da nga ko mën a nëbbu ndax nëbbu rek moom la mag ñi baaxoo ñi nga xam ne ñi doon dara ci nëbbu lañ baaxul bëgguñ ko leen feeñal bëgguñ it def loo xam ne nit ñi dañ koy kii sax ba mu feeñ loolu nag ci la maam Serigne Kéllel ñëwee fii ci Saloum joxe fi muy tarixa bi jox ko ma alaaj Ñas ndax moom la defoon boobu muy wéttalam muy léppam mu xam ne kii fi mu ne mën na ko doon moo ko jox mboolem secret yi nga xam ne baabu yi si bëri moo ko jox samp ko waaw ndax booba xamul doom bu mag bu ko mën a topp bu mën a jox li mu xam te wóolu na Alaaji Abdoulaye ne boo ko joxee moom ni mu ko bëggee dana ko defee te alhamdulilah nam si bëggoon xam na ci ndax Alaaji Abdoulaye tasaare na ko dalal na ko
bilaay waaw ay yow man yónnee naa la fu nekk gisuma la wala man kaay waaw Faas xool ma ko ubbil xool ma Faas ngaa génn noonu waaw man yónnee naa ci comme ñu ma néew ma yónnee ci mbedd ñu nekkoon kon ni ngeen ko xamee dégg li nga xam ne nii moom la góor gi wax li nga xam ne nii moom la wax ndeysaan liñ jot a déggum rek ci waxtaan wi yaakaar naa ne dafa daw yaram ndax liñ déggum déggee nañ ci ne Ibrahima Thiam Kelel mii di nijaay Alaaji Abdoulaye Niass amutoon doom jamono dafa maanaam jamono bi nga xam ne mi ngi yëkkati tariqa tijaan di ko jox moom Alaaji di yëkkati lu bëri ci ay mbootam ak i secretam di ko jox moom Alaaji jiital ko def ko muy léppam tànn ko def ko mu yor lu bëri booba yàlla def na fekkoon na amutoon doom bu góor boo xam ne ni mënoon na koo taxawu daanaka moom Alaaji gannaaw bu mu nekkee jarbaatam doomam bu góor la woon nekkoon na doomam kon jàppee woon na ko jarbaat ba tey jàppee ko doom déggee nañ ci tamit ne mooy Ibrahima Thiam Kelel mooy ki njëkkalal mbalaanu wasifa ci réew mi ndax mooy ki njëkkalal mbalaanu wasifa ci Saalum safurla ndax Saalum amoon nañu fi daan wasifa waaye daawuñ dal mbalaan waaye gannaaw ga culture googu moo ko copié waat ci ñooñ tarixa bi indilaat ko waa Saalum ba waa Saalum mën cee jëriñoo waaye tamit déggee nañ ci ne moom mii di Ibrahima Thiam Kelel intixaalam bàyyi koo Jolof ñëw Saalum ak intixaalu maam Alaaji bàyyi koo Jolof ñëw Saalum bokkul benn ndax Ibrahima Thiam Kelel bi muy ñëw di bàyyi koo Jolof di ñëw Saalum moom mi ngi àndatoon ak moom mi ngi ñëwoon ci yoonu boppam te maam Alaaji bi muy ñëw booba mi ngi àndatoon ak waajuram di suñu maam Ahmed Niass maam Alaaji moom suñu maam Ahmed Niass moom la àndoon kon ku nekk ñoo ci ñoom ñaar sa yoonu bopp la ñëw waaye tamit déggee nañ ci ne nekkul maam Alaaji di Tijaan mi ngi bàyyeekoo ci Ibrahima Thiam mii di Ibrahima Thiam Kelel di nijaayam waaye itamit déggee nañ ci ne moom gannaaw bu nekkul maam Alaaji di Tijaan bu mu bàyyeekoo ci moom itamit bokk na ci sëriñ yi nga xam ne nii dégg nga maam ñoo jàngal maam Alaaji xam naa damay ñëw góor gi ci ñu waxtaanee maanaam am ñu ñëw ci sañcu Ibrahima Thiam Kelel ci Saalum ci lañ nekkoon bu ci yeggalee ba pare ñu continuer ak moom ndax ñu ngi woon ci caamin waalo ci sanc ba indi nañ ci lu bari waaye nag buñ paree ñu soog di ñëw nag ci daaraam ñen ñoo jëlee xam-xam ci moom ndax maam Alaaji Abdoulaye mii dégg nañ ne lu bari ci moom am na lu mu jàngee ci moom waaye gannaaw bu ñu continuer ci fi nga nekkoon ci dégg nga maam sancub Ibrahima Thiam Kelel ci Saalum bu gannaaw boo ci mottalee boo paree ñu soog di ñëw ci beneen point bi ci topp. waaw sëñ bi moom duñu ko xam ne 1880 ci la sañ ci Thiamène 1880 defe naa 1890 wala yooyu daal ci la faatu. waaw ndax yaakaar ne Thiamène fukki at ak nangam la fa am. moom ndax bi muy génn àdduna fekk na maam Alaaji magal. waaw maam Alaaji boobu ma nga xaji mag ñëwagut. bi muy génn àdduna boo fekk na maam Alaaji samp na kër ba jëm màkk di aji waaye xam nga booba aj ak léegi aj ak boobu bokku ndax aj boobu da nga xam ñaari at ci yoon wi wala lu ko jege. ndax sëtam boobu di bàyyi xalifa boobu judd na. maam xalifa waaw boobu war naa juddu. maam xalifa bi bàyyim di xaji juddu na ba mu demee maam Serigne Kelel di wax ne ñaar mooy mibét sama mibét ci àddina boo ñu ngi gas teen bi ci Thiamène boobu ndox yombut ñu ngi gas teen bi nga woon ci penku jumaa ji nekk ci buntu dugoo ba dañ koo sakk Alaaji Ibrahima moo ñu indil benn 4 Alaaji Ibrahima mii fi nekk tey di xalifa moo ñu indil benn 4 plan moo ñu garaati mbeddi Thiamène yi yëpp ci yooyu jamono ba ndee boo salti nañ ak tabax yi nga xam ne borno bi tabax yi yëkkati te kii yooyu yëpp moo ñu indil benn 4 plan moom moo xànd ak borom 4 plan bi sax indi daal oto mu ndaw waa ji topp ci bañ agsi ba ñëwee mu taxaw fa la xendu ba ngoon ba ndébeeg lépp ci kawam la ku baax a baax taamul bët moo jënd gasoil def ci oto bi jënd lépp def ko ci 4 plan bi 4 plan bi seen boobu 4 plan boobu moo ko suul moo doon tibb di jëñ suuf si ba mu dem si ndax dafa defoon kàmb gu xóot boobu ci mun tuga bi teen boobu nag
moom la maam Sëriñ Kell waxoon ne ñaari yëf rek laa mi bet ci àddina fi mu ne su ma ko yàlla mayee alhamdulilah mooy sama doom ji xaji Màkka ñëw ba ma sargal ko mooy ma Alaaji Abdoulaye Niass sama teen bii bënn ba ma naan ci ndox mi yàlla dogal ñaari yooyu yëpp nag lépp yàlla def fekkee hukk ci dara ndax bi muy gaañu booba teen bi bënnagul bi teen bi bënnee bi mu gaañu mag ñi daal di ne comme mi batoon nag ne dafa bëgg teen bi bu génnee mu naan ci ndox mi nañ ko suul ci buntam ndox mi ndax ndox mi di ko xeeñ xam nga waxi mag yi xam nga ndox moom ñu nekk foofu ndox lu la xeeñ moo tax ñu suul ko foofu ci tolloog teen bi waaw soriwut ak teen bi waaw maa laaj ñes it ñëw bi mu ñëw si fekki wut ko maa laaj ñes bi mu ñëw ba daana fekk na boobu bi maam Sëriñ Kell géeñoo daanaka nit ñi dañoo xawoon a xoddee ko ci caameen bu ko defee foofu mu nekk noonu nga xam ne mooy fi ñu ko def tey boobu mi ngi def ñax mu bëree bëri ba maa laaj ñes ñëwee moo laa ñax mi defar ko bay ko moom set mu xoote ne dama bëgg ñu jàngal ma kaamil ma jox ko sama nijaay mii kaamil bi nag ñu koy jàng bu ci kenn téye këyit nañ ko tari ñu ko muy tari waaw góor gi nekk tay mbayaan di bay Modou Xaali sëñ Alaaji Modou kii sëñ Modou Xaali wajuru sëñ Modou Xaali wajuru sëñ Modou Xaali ci la bokkoon ak bàyyi sëñ Aliou Cissé mooy Assane Cissé waaw Aliou Cissé waaw waaw dégg nga ak juróom-ñaar daal man maa ko bind lu ma leen tari fi mu ne bañ jàngee ba pare mu ne waaw léegi nag yéen samay bokk boo daal Saalum boo daal ci Jolofeen yi kenn rek a ci mbokkoon waaw damaa xamatul daal kan laati waaye kenn rek mooy bu ñu leen kayit wax du fekk li ngeen ma dikkee nii moo tax su fekkoon fee la mu xool kayit moo ko bind bañ paree mu ne maa laa ji ne yéen samay bokk nag maa ngi leen di wax ne ku ci njëkk a wattu alquran ma may ko jabar sampal ko gët dama leen jàngi waaw foofu la ko waxee kon ci jël sa boobu la te foofu ci jël sa boobu ci la ko waxee nee na ku ci njëkk a wattu alquran danaa ko sampal ko danaa ko may jabar sampal ko gët maa ngi tasaaroo dem jàngi ku ñuy wax maam Ibrahima Mati mu dëkk Taïba Niassène mooy maami Xomar Tëngéej moo jur baay yaay Xomar Tëngéej Ibrahima Mati moom moo ci njëkk mokkal mu may ko soxna sama ko mayoon Xadi Caam la lu mooy moom maam Xalifa Ñas ñoo bokk seen ndey ak baay moo doon ki maam Xalifa rakam la waaw moom ñu laa ko wax Xadi Ñas dégg nga Xadi Caam lañ ko daan wax nag bu ko defee mu may ko maam Alaaji Ñas maam Alaaji Ñas benn at bi xam na ci ñaari jabar mu Alaaji kii nu mu tudd si Ibrahima Mati benn at bi maam Alaaji may na ko ci ñaari jabar ci benn at sampal ko daara waaw moo njëkk a mokkal alxuraan waaw ndax njëkk a mokkal alxuraan macha allah waaw bu ko defee nag ci la mag ñi tasaaroo nag maa Ibrahima Mati moomu man sama maam seenaak ci daaraam lu mujj maam Alfaati ki jur sama baay ak Mamoud Penda ñoom ñaar daanaka ci daaraam lañ mujj dem nañ ci daara yu nekk nag waaye ci daaraam lañ mujj jàngee fa bàyyi ko fa door a ñibbi si samp si kër ba ñëwee moom it moom maay sama maam soxna moom maam Ibrahima Mati moomu soxna yaama xadi maam xadi Caam moomu nga xam ne moom maam Xalifa ñoo bokk dee ak baay moo jur yaama xadi moo yaayam mu may ko sama maam Alfaati moo jur teewaay yaama ak jay yaama ñi fi nekk tey ak ñu gaañ Faati yaama bari wuti doom amoon na ku ñuy wax Mati dafa gaañ ci ba muy jànq waaw nag kon maam Xalifa amoon na ay doomi ndey yu jigéen waaw amoon na rak jigéen de xadi Caam xam naa bari wutoon nag waaye bari wutoon waaye rak yu góor daal la ëppale woon amu daa minta ak ali aminta ñooñu xamoon na leen ay rakkam waaw léegi ndax mën nga ñu ñëwal ci histoire ndax liñ jàpp ci histoire wayjuru maam Khalifa ndax Ibrahima Thiam Kell mi gannaaw bu mu nekkee nijaay maam Alaaji it mooy maamee Khalifatul Xaaji Muhammad mi nga xam ne moo nekk taawam comme ñu ngi ci munaasab boobu di ci wax léegi nan nga ñuy ñëwalee ci histoire boobu noonu ndax léeg-léeg ñu dégg ci ay taarix yu wuutee lan nga ñu ci mën a jox ñun ñu jàpp ko pour ñi nga xam ne ñoo koy dégg waaw ñun de suñu xam-xam fi mu ci xem maam Alaaji Ñas moom la maam Sëriñ Kell xoo mooy ko soxna doomam bu ñuy wax Xadijatu yaa koy Xadi Menge dégg nga Xadijatu moomu wax nañ ne sax njëkkutoon tudd Xadijatu waaye fekkoon na xam na fu mu doon ku ko njëkkoon a takk teeg moom waaye yàlla dogal yàggut fa kooku dafa faatu moom ñëwee ne mu ne kii de Abdoulaye rek ko mën a amee sama jarbaat bi rek ko mën a amee Abdoulaye moom laa koy jox
moom moo ko ba mu ñëw mu ne ko dama lay may soxna mu ne ko xamuma dara nag ne jaay dara xaw ma ko mu wax a wax mu ne ko xaw ma ko mu ne ko dara xamuma sax ab téere mu ne ko ab risaala de laa xam mu ne ko demal andi ko mu andi risaala bu moom lañ ko cenee risaala bu moo doon cenam moom rek loolu rek la ko jox ñu takkal ko mooy juróom xalifa risaala lañ ko cenee moo tax sama nijaay sin daara mi nga xam ne moom moo nekkoon maam xalifa daan wax ne maam xalifa daan leen wax ne ah man su ma doon law bi hiddi siidi dégg nga siidi mooy sangab law bi mu ne man su ma doon law bi hiddi siidi koo xam ne sa ndey risaala lañ ko cenee war ngaa mën a jàng waaw mu ne maam xalifa dafa leen daan wax loolu bu ñu daan jàng waaw su ma doon law bi hiddi siidi koo xam ne sa ndey risaala lañ ko cenee war ngaa mën a jàng waaw wax nañu wax ne moom jàng moom ni mu ci mel naari sax dañ ko xéemoon ndax li maam xalifa xam-xamam naari sax dañ koo xéem waaw ndax lim xam ci arab dañoo foog nit ku ñuul mënu koo xam waaw moo taxoon mu may ko soxna soosu muy Xadijatu fekkoon nag Xadijatu na xamoon na ko njëkkoon a takk waaye kooku dafa teel a tàggoo mu gaañu. ndax amoon na fa doom foofu. de amu fa doom. moom xalifa mu amul doom mag yu xam ne mag kooku mag ñu bokk ndey. amul waaw moom ak maa Alaaji Bakar nag ay weer rek la ñuy rawante daanaka yaakaar naa ne li ñu magante mutul leen ba déwén. booba yaay maam Alaaji Bakar moom la ma Alaaji Ñas njëkk a xamee. waaw bu ko defee mu nekk fa te xamul doom yàlla ba ma kii ñëwee yaay maam xalifa ñëwee xam doom nag njëkk koo xam doom ñu tuddee ko Muhammad bu ko defee bi kii xamee doom mu tuddee ko Babacar waaye ñoom ñaar ay weer lañu rawantee moom lañu magantee maam xalifa ma wut ko lu bëri. daal Aminatu daal. waaw sëyam ci maam Alaaji daal. rek ci la ko yàlla joxe. njaboot. waaw muy maam xalifa ak ay rakkam. waaw waaye tamit bëggoon naa xam ndax suñu maam Ibrahima Thiam Kellel ginnaaw boo xamee ni yëkkati na njabootam may ko maam Alaaji te maa ngi dégg ne boobu mi ngi dëkkoon Thiamène Walo am na léeg-léeg question bu may ñu bari di laaj yaay maam Xalifa fan lañ ko suul loolu ñu bari dañ ma koy laaj man nag xaw na maa jaaxal. te xam naa ne jaaxal na ñu bari ñuy déglu ci Nayloul Maram. xam nañu wax ne Thiamène la. waaye nag daanaka daal xamuñ ci xam-xam bu xóor. waaye xam nañu bari nañu wax ne Thiamène yaay maam Xalifa foofu lañ ko suul. moom ci maam Xalifa ci boobu am na doom boo xam ne Thiamène lañ ko suul. maam Alaaji Ñas ci boobu xam na doom déedéet ndax man góor gi ma ko doon wax dama ne yaay fa war kataa moo ma ko waaye nee na ma nag xamuñ tur wa daal réer na leen ñoom waaye ay ndaw lañ woon boobu ba ñuy far dañoo doon ay gone yu ndaw. bàmmeel yi tamit xam nga leen. déedéet bàmmeel yi xam nga leen fi mu ne waaw. boo demee daal ci këyit bi nga xam ne ci lañ def bàmmeel Thiamène yi boo demee ba maam Alaaji kii ma ngi ci bind ne fii nag doomi maam Alaaji Ñas sang fi ak doomi Xalifa waaye xamuñ fu ñu fi toll fi mu ne ndax dafa yàgg waaw. xam na ñu wax nag ni maam Aminata Thiam foofu lañ ko denc waaye loolu it man gisuma fuñ ko bind ndax góor gi nga xam ne moo bind taarixi Thiamène bind xabru yee bind ña fa nekkoon ñëpp ci jamono moom bokku ci maam Aminata Thiam bokku ci waaw. ndax suñu maam Ibrahima Thiam Kellel am na ñeneen ñum jàngal à part maam Alaaji ak tamit ñàngam ci maam ak ñàng mi mu jàngal maam Alaaji lan nga ñu ci mën a indil. waaw maam Sëñ Kellel day ñum jàngal li ma leen xamul waaye bëri na lool nag bëri na ñum jàngal lool maam Alaaji Ñas nag li mu ko jàngal li ci ëpp mooy alquran maanaam tafsirul quran ndax li ko dalee ci suurtu Kaaf yi ba muy fa firi la ca sëriñam ba Moxtaar Fan Njaay ba ñu ak si fa jamaanaahum jamhan foofu lañ am góor ga feebar faatu bu ko defee nag waa arar naa jaxanama boobu foofu la maam Alaaji fa la ko nijaayam dalalee firi mottali ko ba ci suuf moo ko firil miteel ko moom maa ngi dañuy wax miteel mo dañ ko fonkoon miteel bu ñu koy def say bokk yëpp dañ ñëw waaw ñu dee déglu xamuñ miteel bëri na tubaab bi ñuul ah miteel de moo bu ñu xàggalee firi ba pare ku ca bokkoon dañ lay utal mbaxana ut ak kaala goo xam ne day weex ñu laxasal ko ci kaala gi nga sol ko comme ni nga gisee léegi ku demee ne Amath Diaw ñooñu kaale mbaxana ñi sol muy def ay mbicc ci gannaaw ay kaala ñooñu loolu mooy méteel boobu loolu lañ ko daan defee ku bokk ci tafsir bi rek boo paree loolu lañ lay defal waaw maam Alaaji nag maam Serigne Kellel moo ko defaloon loolu. ndax maam Serigne Kellel bàyyi woon na fi doom ju góor bi muy génn àdduna comme ci jamono yi muy jiital maam Alaaji amagutoon doom ju góor ju mënoon a jiital. waaw boo bañ defee ay doom yu bëri sax dañoo doonoon ndaw. waaw mu teg leen ci loxol maam Alaaji Ñas waaw ndax boobu maam Alaaji mooy mag. ah.
waaw comme ni ngeen ko déggee góor gi dégg nga maam fi mu toll nii mi ngi ñuy sotti rek ndax ndeysaan waxtaan ak mag moo jafe ndax ñu bëri dañ koy soxla waaye ma ànd ak loolu yëpp wax dëgg yàlla wax nañu lu bëree bëri xam naa dañuy àggale moom point bi des suñ paree nag ñu xaar ñu ci deuxième partie bi xam naa ne point bi des moom point bi ñu nekkoon moom la ñuy àggali mooy ndax Ibrahima Thiam Kelel bàyyi na fi njaboot wala bàyyiwu leen fi te man waxtaan wi am na leneen lu ma ci déggee maa ngi yaakaaroon ne koy fekk ci Thiamène Walo mu sant Thiam rek Serigne Kelel mooy maamam directement waaye léegi sax léeg-léeg nga fekk ko koo xam ne mooy maamam waaye moog maamam dañoo nekk ay doomi ndey mbaa ñu nekk ay doomi baay loolu kon déggee nañ ko ci waxtaan wi kon sëriñ bi ñu bàyyi la nga àggali fi nga xam ne nii foofu nga nekkoon. waaw maam Serigne Kelel amoon na ay doom yu góor ndax doom yu góor yi sax fi ñu si bëri teelootuma seeni tur waaye amoon na ki ñuy wax ku ñuy wax Amadou moo juróon Fati Amadou moo jur Amadou Moussa dégg nga Fati Amadou kooku bàyyam am Serigne Kelel moo ko jur Ibou Mariam nga xam ne réew mi wax nañu ma ci dàqoon a jàng ak magam kii mu ngi mujjoon nekk Tiwaawoon man dem naa ba xàgg fa ci moom yu ñuy dund maanaam bi mu faatu ñu yóbbu ko pasi fa lañ ko suuli kooku mu am Serigne Kelel moo jur seen baay man may ci min na njóobeen Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar ñi Mawlaana Maam Khalifa Niass ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi ngir mën ko am ci seen site internet Jununul Hawa di seen émission bi ñu jagleel mag ñu baax ñi di muxaddam yi àndoon ak borom mbaar ñi Mawlaana Maam Khalifa Niass ngir waxtaanee seen taxawaay ak seen liggéey ci xadara bi ngir mën ko am ci seen site internet naylulmaram.com site bay seetu ak tasaare jàngale Maam Khalifa Niass. mbokk yi comme niñ ko xamee woon gannaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko digoon ne leen dinañ leen indil deuxième partie bi gannaaw bu ñu nuyoo waatee ñëpp beesalaat suñu nuyoo ñu ngi waat ci deuxième partie bi nga xam ne nii mooy deuxième partie bu waxtaanu spécial débat spécial émission Jununul Hawa ci suñu maam Ibrahima Thiam Kelel ñu gën koo xam ci maam Ibrahima Thiam ñu gën koo xam ci Ibrahima Thiam Kelel ñu dalal ci nag kenn ci sëtam di imam bu Thiamène Walo nekk tamit muxaddam ba ci suñu baay alxaaji Mohamed Thiam ñu gën koo xam ci alxaaji Ahmad Tabara Thiam ñu koy ziyaara itamit ndax ni ma koy waxee sëñ Thiam léegi sama réalisateur tey dañoo am sens suñu invité mi ngi bàyyeekoo Fass ziyaara ji woon Seydi Ahmed Tidiane yi bay ñëw ba ñibbisi nii kon yaakaar naa ne ñu koy déglu ñëpp danañ màngaat geneen leer ñu ngi ñaan yàlla yoon boobu yëpp ñu koy déglu yàlla ba mu leen ump yàlla jox leen ci barkeeb Cheikh boobu mu àndaale di sàkku ci moom mu ñaan ñu ci pèlerinage bi nga xam ne Chérif Abdou Moutalib moom lay organisé ci bu 2016 bi ci la jógee fi mu toll nii bis bi sax déet soogul kon yaakaar naa tey ñi déglu nañ leen maanaam amaan nañ beneen xéewal mi ngi woon nag dañu leeral ci yaay maam Khalifa fan lañ ko jenc ci point boobu lañ tolloon mu war ko leeral ñaareel ba itamit dana leeral relation maam Khalifa Niass ak néeg ndeyam relation maam Khalifa Niass ak waa Thiamène Walo relation maam Khalifa Niass ak ñi nga xam ne ñoo nekk néeg ndeyam mooy askanu Thiamène wi nga xam ne ñoo bokk ak maam Khalifa Ibrahima Thiam Kelel kon loolu yëpp suñu dégloo
suñu dégloo ci deuxième partie bi imaam dina ci ñëw ak yéen ñi ñuy déglu yéen ñëpp di ngeen ci am ay ngëneel yéen ñuy déglu ñëpp dinañ ci am ay xéewal kon mbokk yi déglu Naylul Maram maa ngi leen di ñaanal ñu gën a xerawlu gën a déglu gën a teewlu gën a bàyyi xel ndax yaakaar naa ne li ñu dégg ci deuxième partie bi ragal naa ne dana dàq li ci première partie bi kon imaam ñu bàyyi la nga mottali point bi nga nekkoon te mooy jamono ñu bëri dañuy laaj maam Khalifa Niass ana fan lañ denc way juróom wu jigéen muy maam Aminatu Thiam yaay maam Khalifa ndax léeg-léeg ñii ne la ñeseen la ne ñii ne la caameen la nekk ñun ñi nga xam ne nag ñooy déglu Naylul Maram bëgg nañ koo xam même su ma ko xamoon sax man nekkul ma fi sama bopp ñi nga xam ne ñooy déglu Naylul Maram laa fi nekkal kon ñu ngi lay laaj moom fan la nekk balaa ñoo ñëw ci alaaqa maam Khalifa ak néeg ndeyam muy usratu caameen. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin nañuy def tajdiidu salaam nuyoo bi nuyoon ñu yeesalaat ko di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jëm ci képp kuy dégloo way ngay dégg wax ji ak foo mën a ne wala koo xam ne bu ñu la ko nettalee nga bëggoon koo dégg lépp jëmale nañ nuyoo bi ci yow di ñaan jàmm ni ko alxuraan waxee salaam mucc yàlla ñu ko defal ñun ñëpp ak képp ku koy dégg fu ñu mën a ne ak mboolem mbokk moo xam ne mbokk nga ci ñun wala mbokk nga ci diine wala nga mbokk nga ci askan wala nga doon mbokk ci tarixa wala nga doon mbokk ci dëkkandoor ñun ñëpp ñu ngi leen koy boole yàlla di ñaan may ñu jàmm alhamdulilah rabbil alamin maam Aminata Thiam bi mu génnee àddina ñu ngi ko denc ci Kaolack ci sëg yooyu nga xam ne maam El Hadj Niass lañ ko tuddee ne moo ko rëddoon ne lii sama njaboot la ba léegi ku bokk ñeseen rek boo faatoo fees na lool waaye fa lay bokk foofa lañ ko defoon ba wax nañ ne maam Astu Jàng xam mi nga xam ne mooy wajuri maam Baye Niass ba mu nekkee mbir na ba yaakaaratu ci boppam fa wax maam Baye Niass ne ko Ibrahima su ma fi bàyyi ko yóbbu ma ci sama mbokk ma mooy sama mbokk di sama njiit di sama lépp muy Aminata Thiam yóbbu ma ca moom waaw bul ma denc fii ba mu génnee àddina maam Baye Niass ne la yaayam waxoon loolu lay wéyal daal di koy indi Kaolack ci maam Aminata Thiam sësali koog moom ñoo bokk fañ nekk ku loolu daal booba xeeram moom jël nañ ko ci mag ñi njëkk ñi fekkee wuñ ko waaye dégg nañ ko li tax xam-xam baax ak mbind muy loolu maa kutiba xarra wa maa xufisa farra comme mag ñi xam nañu ko ci bindoon wala ñu takkoon ko ba muy rëccat ci ñoom ba xalaat nañ ko ñeneen kon daal loolu moom maam Aminata Thiam loolu lañ ci xam. ci deuxième point bi muy relation maam Khalifa ak comme ni ma la ko waxee néeg ndayam muy usratu caameen soñ ciy ñëwal parce que xam naa ne yéen ci loolu ngeen gën a dund ndax bu fekkee ne relation bu njëkk bi muy première partie bi li ñu waxtaanee ci maam Ibrahima Thiam Keleel loolu alaqa diggante maam Alaaji moo ci gën di feeñ waaye si deuxième partie bi boo ñuy ñëwal ci maam Khalifa relation ak usratu caameen ndax def na fa ay tukki nu mu demee woon muqaddam yi nga xam ne nii ñoo jot a toog foofu boo ñu mënee ñëwaat ci seen siira ak seen doxalin ak seen taarix tuuti lan nga ñu ciy andil. waaw alhamdulilah rabbil alamin yal nañu yàlla dajale ak sawaab jaxasoo gi waa caameen jaxasoo la goo xam ne li ko njëkkal lal mooy ak mbokk ak deret ndax ñu bëri réeré wuñ ne yaayam caameen la dëkk moom ak góor gu ñuy wax Musa Mati ki nga xam ne man sama fàttaliku ci moom la dalee ñu daan dem ci moom mu di ñuy waxal Musa Mati moom ak maam Khalifa ñoo bokk ndey ndax seen ndey ya bokk ñoom ñëpp maam Serigne Kelil moo leen jur ba tax na ñoom ñaar ñu déggoo woon lañ moo jamonoy maam Musa Mati boobu moom moo fa nekkoon xam nañ ñu ko jiitu woon nag ndax ña doon maga ma nga foon di maam Abdou Tabara moo jiitu man sama yaay Abdou Tabara moo doon magi si Musa Mati moo ko jiitu woon ci nga xam ne ñoom la fa Khalifa sampoon maam El Hadj Niass daanaka ñooñu sax maam El Hadj Niass moo leen sampoon bi ñu fa bàyyi koo nag ba maam Musa Mati sës ci ñun ci loolu moo doon suñ jamono ak moom ñun ñoo jamonoonte ak moom Musa Mati daal booba ci ñi nga xam ne ñoo nekk caameen nekk fa kilifa nekkal fa Khalifa ci lépp lu mu soxla ak lépp lu mu xaajoo nga xam ne ci moom la koy jaarale ak Lamine Maya mu santoon Diop góor maam Lamine Maya Diop waaw ñooñu ñu doon ay ñi nga xam ne ñoo jiitoon ci ay mbiram ci yay jamono Musa Mati nag kilifa loon goo xam ne yàlla mayoon na ko baat ndax fa doon koo xam ne
dafa doon ku dëggoo ci cofeelam ci Seexu Tijaan ak cofeelam ci Xalifa Ñas dafa dëggu woon lool ndax man fàttaliku naa jamono bi maam Xalifa demee Fuuta yoonam woowu ñuy nettali ci Fuuta kiiwaan yi fa defa yooyu yëpp jamono yooyu man ma daan dem ci moom maam Musa Mati ma xam ne bis ma dem fa toog ak moom ñuy waxtaan mu ne ma xay Fuuta ngi ci xiwal sama ma nga Fuuta xay sama ma nga Fuuta waaye Fuuta ngi ci xiwal wala xay kii nit fu mu dem xiwal nekk fa moo xam ne loolu cofeelam moo taxoon mu di ko wax ak bëgg Xalifa lool te maa ngi nettali nañ sax du sax lu maa ngi nettali ndax loolu lu ma fekkee la bi nga xamee ne maam Xalifa Ñas feebar na feebar bu métti maam Musa Mati dem di ko seeti booba bët a ngi séeb bi xees ba mu romb booba maam ma jama ku ñuy wax maam ma jama rakkal woon ci maam Musa Mati ñoo bokk bàyyi bokkuñ de waaye ñoo bokk bàyyi maam ma jama mooy bàyyi mat faatuma jama mi fa nekk léegi maam ma jama ne ko Musa foo jëm fii ma leen wax soxta maam Faal boo foo la ma kii yoon wu moo jëmul Kaolack maa ngi dañ daan wax dox booba ndax boo oto yombut da ngay dox ba Ndofane nga door faa xamee oto wala nga dox ba Kaolack sax boo amul sens mi mu doon moom maama jama ne ko Musa foo jëm mu ne ko damaa bëgg a dem siyaari ji Xalifa mu ne ko Musa bët si bi nit ñëpp di kër kër ci àll bi nga ne maa ngi dem di siyaari ji mu ne ko waaw Xalifa de fi ne mënum faa ñàkk a dem ba mu demee ba dal fekk booba Xalifa wutal na ko fa soxna muy yaay Alaaji Séenabu Alaaji Séenabu mi fa nekk imaam tey yaayam ba nga xam ne maam Aliou Hamina te ma ko xamee woon génn na àddina Séenabu Amina moom la ko maam Xalifa jox ne ko Musa mu naa ma ne ko Aliou Hamina te mën nga koo donn ndax yéen a bokk sa mbokk la te mën nga koo donn ci baatin moo ko joxoon muy soxnaam fa la doon dal même doomam yi sax ci ëpp foofu la leen xamal ba Alaaji Mën Musa mi nga xam ne moo fi génn foofu la doon ba ni mu génn àddina léppam foofu la ko nekk kër Alaaji Séenabu ba mu ko defee ba mu ñëwee ba maam Musa Mati bàyyi ko ci ñëw na dal ci Amina Séenabu Amina toog fa ba nappalu fa ba kii nag xàgg nag ci maam Xalifa nag nay ji ko ba mu demee nuyu ko fekk maam Xalifa tëdd kii lool feebar lool ni mu xool ko mu yàgg mu ne alaaji rek la ko daa wax alaaji ndax ñoo bokki ndey muy magam alaaji sa feebar bi day métti na waaye alaaji su fekkee yàlla falaat na ma jël ma jot la yow nga def it di jëriñ bindee fi lii wax nañ ne ñaar rek ñoo ko mos a wax jot nit ci roxoom nga jotee ko soog roxo ñaar rek ñoo ko mos a wax kenn ki muy maam Musa Matu beneen bi ak jigéen la goo xam ne ma nga woon ci bëri tamit ak loolu sama sëriñ daara xamat Caam Faas moo ko net li moo waxoon na ma sax turu sëriñ daara ba waaye fàtte naa ko waaye maam Musa Mati moom lii moo ko wax alaaji su fekkee yàlla falaan na ma jël yàlla na ma jël may sang jot te yow nga def fi di jëriñ bi def yi guddi keroog la faatu maam Musa Mati guddi keroog la faatu waaw ba mu ñëwee tëdd ci néeg xam Séenabu Amina ba guddi mu jóg moom bëggoon kii dem ci saawiya ba dafa jullee kii fa la ko feebar bi daanee ci biir saawiya ba xol bi di métti mu génn dem ci maaman Ñas Caam fëgg ko fekk mu ngi tëj buntu kër gi mu fëgg buntu kër gi maaman Ñas Caam ne kan la mu ne ko mën a Musa Musa looy doon waxtu yi ba jàmm bi amat Caam aman Ñas Caam génnee di xubbi buntu kër gi fekk boobu mi ngi lankaañ bay téyendu ci buntu kër gi mënut a taxaw maaman Ñas Caam jël ko dugal ko ci néeg foofu la faatoo ci néeg aman Ñas Caam kon moom daal dafa taalee bakkanam bi ngir bakkanu maam Xalifa des jotee maam Xalifa bakkanam waaw loolu yaakaar naa ne ñi ko def bëriwuñ man de déggaguma ko ci moom laa ko déggee ci suñu bokk yi waaw keroog la faatu ba setee maam Xalifa jël oto man Ñas Caam boobu mi nga amee oto bi ñuy wax Citroën waaw maam man alaaji man Ñas Caam jox ko oto ba ne ko yóbbu ko maam Xalifa boole ko bay alaaji bu ndaw mu ñëw bay alaaji bu ndaw moo ko jullee si Caameen waaw gannaaw moom noonu ndax am na ñeneen ñu fa nekkaat ci muqaddam yoo xam ne nii société bi di continuer ak nan nga ñu ciy indil waaw yëf yi moom day toxu rek bu kii waaye ko fii kii ñëw ba fa maam Musa Mati bàyyi ko suñ na jaay suñ daara Mor Amina Kuta moom lañ fa samp moom la maam Xalifa nag muy léppam man maa ngi amee lettre gis naa ay lettre yoo xam ne sax yaakaar naa ne Ibrahima mi xëy na mën na koo xamee lettre yoo xam ne maam Xalifa moo ko daan bind booba suñ na jaay suñ daara Mor Amina Kuta nga xam ne boobu moo ko fa nekkal te moom moo ko jàngal maam Xalifa ko jàngal lépp lu mu jàng maam Xalifa ko jàngal moom suñ daara Mor Amina Kuta ndax nettali na ma moom ci lamiñam ne moom suñ daara suñ na jaay
jamono yooyu nga xam ne ñi ngi sañ ci saam ak maam Khalifa moom ba la ko fekk mu ne dañoo nekk càll ba di bay booba jamono yi mag dañ daan sasoo ñu def ay sas nag ñoom taalibe yi di bay ba mu jeexalee aw sasam nag yéeg ca tóoj ga booba dañ daan def tóoj ci xàll bi pour ñuy wattu wala di ca toog ba mu jeexalee sasam nag dem ca tóoj ga tëdd fa di toog far fa nelaw mu ne bi mu nelawee moom si Daaru Mor Amina Kuta Cheikh Oumar Fouti fekk ko fa ne ko yow Mor Amina ci loo ne mu ne ko may jàng mu ne ko téere booy jàng mu ne ko maa ngi jàng risaala mu ne ko jàng ko bu baax de da nga ko jàngale de na nga ko jàng bu baax ba xam ko ba mu xeewoo xam ne lii géwante la woon mu dal ñëw ci Maam Moussa Mati fekk boobu Maam Moussa nga fa yàlla dogal na ma nga fa keroog tukki fa Maam Moussa Mati mu bàyyam bu ndaw la xoon ndax moom bàyyam bokk jenn bàyyi ba mu ñëwee nettali ko Maam Moussa Mati ne ko lagal li mag ñi daa wax lagal ci xalifa nga nettali ko nagal ci xalifa nga nettali ko sa géwante gi wane maam Khalifa sama nijaay si Daaru Mor Amina ñëw ci maam Khalifa nettali ko ne ko man de sëñ bi mu ne ko fa ma doon nelawee daal dama géwante gis fa Cheikh Oumar Foutiyou mu ne ma fooy jàng ma ne ko maa ngi jàng risaala mu ne ma jàng ko bu baax tax da nga ko jàngale mu ne maam Khalifa daal di muuñ ne ko waaw wax na dëgg de da nga ko jàngale de waaye da nga jàngale leneen lu dul risaala itam looy jàng daal na moo ko ndax yow da nga jàngale waaw booba si risaala boobu dala gu naw te gannaaw gi tuwaat fakal jàng na naw ba mu jax tàkk ak yeneen i téere yeneen yu bëree tuwaat fakal la waaye ba ni mu dee moom mi ngi jàngale yàlla may na ko moom te it ñi mu jàngal ñu ci bëri xam nañ te mën nañ boo demee ba waalo barak ku ñuy wax Mankar Dia Ousseynou Guèye Ousmane Ndiaga si taal kii ñun ñëpp ay taalibe la yoo xam ne ñu ngi woon waalo barak foofu lañ nekk ñoo ngi mujj ndar am na ci koo xam ne ki daaw jéeg maag doom yi ñoo ànd bay dem ci gàmmu iyaan ci am Fuuta ñoo bokkante ci oto bi ñu xàmmee ko wante mu waxal ma waaw ne ma Ousseynou Guèye mooy sama papa ma ne ko foo nekk mu ne maa ngi ndar ba jox ma fa adresse bi ndax boo ñëwatee nga jaar fa ndax daanaa dégg sama bay di waxtaanee caameen waaw ñooñu ñëpp ci si Daaru Mor Amina Kuta la jàngee boo dekkee ci wàllu lébu gi fii ci wari Ndakaaru ñu bëree fi ñoo xam ne moo leen jàngaloon ci yooyu jamono ay Alaaji Ablaye Faye mi ngi fii du demagut mi ngi fii Alaaji Ablaye Faye ak ñeneen ñu mel ni moom ñëpp ñu ngi fi Saliou Ndione mi ngi fi moom it mu ngi kon Mbay Fall waaw Alaaji Ablaye Faye ma nga cikki Omar Siis ñooñu ñëpp Omar Siis ilimaan la ñu bëri daal ñu mboolem comme jàngaloon daal Idrissa amoon na ku ñu daan wax Idrissa ma nga mujjoon boori kii boori Koungheul foofu ilimaan la fa nekkoon ñu bëree bëri daal ñu mu jàngal ñu ci yëpp Alaaji Saliou Sarr nekkoon na ci moom foofu ñu ñëpp Fuuta ñaari daal ñu jàngal ñu ci yëpp ñëpp nekkoon nañ ay ilimaan ku ci nekk daal fa nga nekkoon daal tekk nga fa wax dëgg yàlla ñun si Daaru Mor Amina lañ jàngi si Daaru Mor Amina nag Khalifa ko sampoon bi mu koy samp nag jamonoom ndiixi moom li ma ñu wax façon ndiixi ku ne war na ko jamono yooyu fekk xaawam gaañu muy yaay jim astu muy astu kii te maama bàjjen bi ma astu dégg nga ak doomam jim tuddi woon Khalifa mu gaañu ñu tegaloo ak yeneen toot dama am Khalifa ne ko yàlla duñ ko da waaye suuf dañ koy randatu faam lu nekk ci yow taag seegut fii nga nekk nag mu ne ko ba fii yaa ngi fi di dal da ngay toxu dem Njóobeen moom ko yóbboon Njóobeen wulu mbang mu toxu ji Njóobeen wulu mbang sëñ Daaru Mor Amina mos naa jógee koo Caameen dem Njóobeen wulu mbang ci njëgalu maam Khalifa waaw Njóobeen wulu mbang peneen dému fa Njóobeen wulu mbang la newoon waaw boo demee Njóobeen wala kër gam nekkoon Abdou Faaf moo si mujj ne jim bi mu dem néegu góor booba foofu la ne ko man demoon naa ci man fekk naa ko Njóobeen wulu mbang ay yoon daan ak sama yaay di fa dem waaw ba fa nee nag ba nga xam ne natt bi jeex na maam Khalifa ne ko ñibbisil Caameen mu ñibbisiwaat Caameen lii tam la fa nekk nag booba ku ñu xam maranta moo doon ilimaan yi moom lañ joxoon ilimaan yi maam Moussa jox ko mu nekk fa ilimaan ba nga xamee ni itam yàlla la ko yàlla natoon nag jeexoon na maam Khalifa ne ko ñibbisaatal mu ñibbisaat Caameen nag mu samp ko ci kanam sax boobu maam Moussa fii di dund teewagul mu samp ko nag def ko ilimaan ba maam Moussa gaañoo nag mu def ko nag muy ma xaddam bi xam ne moo xamee réew mi yëpp moom yàlla dafa ko mayoon sëñ Daaru Mor Amina yàlla dafa ko mayoon. moom dafa bëri xam-xam parce que mos naa gis xasida bu mu def ci maam Khalifa mais ni muy waxee ci xaqiqa rek ci waxin wu yéeme ci wax dafa bëri woon xam-xam lool. waaw awlaaka mawlaaka maa laa sax sa yaarifahu minal mawaahibi wal irfaani ma'waana bi muy wax maam Khalifa. waaw xam naa ne sëñ Ibrahima dinañ. yaakaar naa Ibrahima am ko amee man ma sàmmoon naa ko waaye wér na ma man dama sàggan
moom yàlla fa ko mayoon waxumal sax lu dul xam-xamam jàng waaye xam-xamam waxtaan nii rek bu la ci waxalee rek lu mu la ci wax day fa mel day dëppoog téere te bu la ko waxalee su la ko waxee da nga ko gis feneen waaw. léegi mbokk yi xam naa ne damay dugal sëñ Ibrahima ndax fi mu toll nii yaramam tàng na jër ndax émission bi Baye suñu Baye Ahmad Thiam lañ ko defat ci ndigalul sëñ Ibrahima yi nga xam ne mi ngi toog di wëlëre Naylul Maram te moom lañ ko waajatoon ay at wala ay weer ci ginnaaw waaye tey mu ne comme magam ñëw na fi na tàmbali su paree mu mottali waaye man dama ne deuxième partie bi waxoon naa gars yi sànq ne naa gars yi deuxième partie bi mooy daal première partie bi waaye fi mu toll nii néeg baa ngi tàngi jër xam naa ne dama koy bàyyi mu commentaire ci li mu jot a fekkee waaye itamit commentaire ci sëñ Daara Mor Amina mi ndax moom bind na sëñ Daara Mor Amina ñi maam Xalifa jàngal tarbiya leen man dafa bokk ci ñi ma ci gën a yéem temps sax wut naa photoom ngir di def xalaat ci moom ngir bi mu gannaaw bu ma gisee xasida bu mu def ci maam Xalifa ne ni ku jàkkaarloog nit di feeñal li mu def ci yow te mu nekk xasida bu yéemee comme te yëf yi mujj na soppeeku nekk plateau Mawlaay Idrissa Dioum yow mi nga xam ne yaa nekk ci technique bi ñu jox sëñ Ibrahima mu commentaire balaa ñoo ñëwaat ak imam ci kanam tuuti ñu ngi ñëw imam. bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu wa sallam ala sayyidi xalqi Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabati ajmain xam naa li olof naan li duuf ci nag wi toqa ci cin li mooy daanaka suñ jotaay tey bii ndax dafa mel ni deuxième partie mi ngi bëgg a jeex waaye man xam ne dama doon bëgg rek ñu jox ko suñ màggale ko bu mel ni waajal na beneen programme ñu ñëwaat spécial incha allah ndax dafa am ci fondation jumaa yi lew nañu seen ba fa alaaji mu ndaw di xalifatul awwal li alaaji xalifatu Muhammad Ñas nekkee daa am lu waral tuuti jumaa ji demee nii alaaji mu ndaw moo fa dëkkoon Abdoulaye taala an mu nekk kër moo ak njabootam beneen jamono dabee pour ñu war a am place te amuñ place mu sacrifié boppam joxe njabootam joxe pàkk ba joxe këram joxe lépp dem wuti fu mu luyaasi loolu amoon mi dana ma bëgg mu waxal ñi ci tuuti rek dafa am karaama bu ci nekk ñaareel bi it ci jumaa ja moom moo ñëw ci alaaji mu doon na ko fii nga dëkk dana doon leneen ëllëg li ma won ca xalifa moom ma ko won ak la ma wax fii nga dëkk def ko kër du kër dana doon leneen yaakaar naa doon bëggoon sëñ bi rek mosoon ci point boobu tuuti rek. moom mii moo ko waxoon alaaji mu ndaw. déedéet maam sëñ daal moom la amee mi ngeen nekk moo bind leetar ca caan wala alaaji mu ndaw di ko wax waxi boo xam ne bii waxu daanaka ordon lay doon nii na nga ko defee daa nañ ko wax sëñ bi rek mu commentaire ñu ko moom mu ci gën a kii incha allah. macha allah dimbale nañ ci suñu liggéey ndaay moom ci Naylul Maram la bokk ndax ku ñuy magal la ci wàllu liggéey bi wala réem ak sëñ Babacar ak Mawlaay Idrissa luñ xam la. kon sëñ bi yaakaar naa ne question bi suñu nijaay Seydou Ibrahim laaj na la ko nee na dafa bëgg nga ñëwal ñi ci alaaka boobu noonu doxoon ci alaaji mu ndaw ak sëñ Daara Mor Amina ci fondation wu jumaa wu Léona Niassène bi nga xam ne tey bokk na ci di nekk actualité tey. alhamdulilah rabbil alamin jumaa ji alaaji mu ndaw moo ko jëndoon tabax ko def ko muy këram xam nga bayam moo ko mayoon pàkk bi mu tabax ko moom moo ko tabaxaloon boppam. def ko këram nekk fi yàlla dogal nag mi nga xam ne moom moo xamee mbir yëpp bi yàddi yi kul wàllu kóotu kul seen di jaay seen daara xam lu ko yàlla won ci ay gis-gisam ci ay nelawam wala ci yàq sa doon daal ak lu mën a doon yàlla won na ko moom lu loo xam ne wóolu na ko te xam ne ne lii moom du caaxaan ci moom mu koy bind Alaaji mu ndaw leetar ba léegi ma nga fa yaakaar naa gonem yaa ngi ko garde mu bind ko leetar ne ko man de géwant naa bii ñu taxawal diwaan sa bay taxaw xoola ba nga ñëw mu ay yëkkati sees bi tooxla ne la alaaji mu naa mu ne toogal ci sees bii tey yaa koy yow fii mooy diwaan tey mboolem wàll yi yëpp fi dañuy daje si tey nag yaa xëye sees bi yaa ciy toog mu toog ca mu ne ko xam na ñu ko wax sax mu ne ko ñooñu duñ fi ñëw waaw xam nañu riit waaye sees bii tey tooleen fi ci kenn ci ñoom si yaay toog ci sees bi toogal mu toog mu ne ko te booba ci sa biir kër gi la fi lañ nekk mu ne ko sa kër gi nag lu mu yàgg-yàgg da nga ko génn yaakaar naa dana doon néegam yàlla wala daal dana doon loo xam ne ci yàlla la jëm waaye du doon sa kër yow lii la bind na ko leetar man dem naa fa sax bay laaj mu daa waxtaan ci ak man ci leetar bi bana ma
suñ daaru moo ne ko moo am na sëñ ma ne ko mu ne moo man arab ma ne ko mu ne ma lettre bu mu bind boo ko xoolee arab bi ci ma ne ko mu ne man ni mu bind arab daanaka kenn mënu ko waaw ndax boobu mi nga ay lettre am yàlla dogal na ma ko waxee woon kër ga ñu toog ba Alaaji mu ndaw yàlla dogal xelam daj tal tabax juma mu dali dem wuti lu mu gànnaayoo ba xam ko ñëw ñaan kayit autorisation yi ñu juma ñu ne ko foo koy mu ne sama kër dañuy kër ga bañ dajee mu dali ne si kër gii moom lay def juma toj ko xoote réew mi yëpp daje ñu tabax keroog bañ koy rëdd man fa la ma fekk wax na fa keroog wax ci Alaaji Ndaw moo bari xam-xam wax ma nettali ci bisu rëdd juma boobu comme yow fekkee nga ko te maa fekkee man koy fa la ma fekk man koy fekkee naa ba muy rëdd juma ji kilifa yu bari ñëw nañ xam nga bu njëkkoon dañ daan wax ne juma diggante moom morom lu manqué war na mën 7 kilomètres te diggante moom juma yi ñu lew na ji mooy juma ji nekk ci hôpital bi boobu ko ñu rek waaw mooy jumaay kaneel ji boobu national waaw comme ci grande mosquée dëkk bu nekk waaw gouverneur am na ko jumaa jox gouverneur moo ko gérer bopp moo ko moom comme grande mosquée bii waaw jumaa jooju moom gouvernement bi ndax maam xalifa lañu ko joxoon pour mu nekk ilimaan mu ne déedéet moom soxlawut ci jamonoom moom fa la ko fekk mooy grande mosquée bi nekk ci wetu hôpital bi waaw bañ ko tabaxee ilimaan yi ñu bëri dañ ko doon xëccoo waaye booba gouverneur ba fa nekkoon booba sax xamuñ gouverneur commandant lañu am ndax booba jamonoy colonialiste bi la booba amuñ gouverneur commandant lañu xam la waral nag ñu xoowoon ko nag ne maam xalifa yaa koy xamee lettre bu ñu wax ne moom lañu bindoon ci tubaab ak ci arab joxe ko nag ñu seet ko mën a jàng lettre ba li ñu def ci arab yi moom lañ def ci tubaab yi ci français bi waaye jamono yooyu ñu ko mën a jàng bëriwuñu ñu seet ci réew mi dalee nañ ko ndar ba Kaolack ji suñ ko mën a jàng ba ñëwee boobu gouverneur bi ma nga nekk ndar boo ndax xamaguñ indépendance ba ñu xam président gouverneur lañ xam moo boobu moo xilif mboolem luy Sénégal gouverneur bi ndar la nekkoon lettre ba mu bàyyi ko ci moom la jaar fi lettre ba bitim réew la bàyyi ko ci réew tubaab yi ba mu jaaree ndar kooku xooteem boo leen fóodee ndar yi kenn mënu ko see jàng muy di ko jottalante ba wax si Kaolack si maam xalifa ñu jox ko commandant bi moom it xoote foofu ñu ko mën a jàng bañ ko maam xalifa mu jàng ko lu maam xalifa wax ci tubaab ci arab mu xool ko ci tubaab bi ñu dëppoo mu di ko wax ba mu jeex takk booba diggante li ñuy wax ci li xew ci jamono léegi nga xam ne jàng nañ ko ba mën ko wax ci arab waaw boobu xamut maanaam diggante sergent ak colonel ak commandant ak capitaine ak yooyu yëpp booba xamuñ ko ci arab mag ñi doo jëkkoon a jàng xamuñ ko ci arab nu ko arab di waxee yàlla dogal maam xalifa mu loolu yëpp xam na ko bu ko defee mu répété lépp commandant ba nag ni walla nag kii nag moo war a doon njiit ci ndax kii li mu xam fi kenn xamu ko boo ñu ngi taxaw jumaa ji ba pare mu ne xoo ko nag ne ko jumaa ji yow yaa koy tax mu ne ko aman soxla ma jumaa mënu ma ko xamee moo xam mu ne ko déedéet booba maa Abdou Kane ma fi nekkoon laajte ko ñu jox ko moom ñu jox ko moo tax ñu naan ko jumaa yi kaneel waaye jumaa yi gouvernement bi la gouvernement bi ko tabaxoon léegi nag ba Alaaji Ndaw bi muy rëdd jumaa xam ji nag te jumaa ji ak jumaa ji matu sax kilomètre te boobu foo di mën nañ see daal keroog la ci wax ju réeréeréeréer keroog su man ko maa ngi toog maa ko munta net la ma ko waxee waaye wax na ay fóode yu njëkk ak ay jumaa yoo xam ne noonu lañ meloon mu wax nag ne jumaa soreyante gi sart la ci waaye nag sart la itam ci jumaa ji di fees jee di fees luñ jegee ne ñaari jumaa yëpp fees bu jumaa yi feesee kon jee mën nañoo jege ak jee loolu keroog moom ci lamiñam laa ko déggee su ma fu mu ko bi waaye gis naa mu wax ko ci lamiñam waaw wax na ci keroog lu bëree loo xam ne benn fóode mënu ko contrôle mënu ko dingat waaw booba nag sama nijaay si ndaar moo jiite caameen mu ñëw ànd ak lañ dajale xoon ci ay hadiya yooyu maanaam dimbale ko ci jumaa ji loolu yëpp am na ci loo xam ne ñu ngi ko bind ba léegi defe na Ibrahima am na ci këyit woo xam ne sax mi ngi ko xamee waaw diw nangam loolu yëpp defe nañ ko ci jamono yi daal bi maam Moussa Mati génnee àddina daal maam Khalifa moom sama nijaay si ndaar la faloon ndax maam Moussa Mati ko njëkk a génn àddina maam Moussa Mati mi ngi génn àddina comme ni ma la ko waxee bi maam Khalifa feebare mu ñëw waxtaan ak moom ci loolu ne ko yàlla naa la jot muy 1955 ci xatam la maam Moussa Mati gaañu ba ñëwee ba 59 maam Khalifa door a gaañu waaw. macha allah mbokk yi ñuy déglu yaakaar naa ne jotaay bi amaan na beneen image amaan na beneen xarxanam amaan na beneen jëmm
waaye itamit am naa lu ma jàng ci jotaay bi mooy ñii moom maam Khalifa lañ xam maam Khalifa moo xam maam Alaaji waaye ñoom maam Khalifa lañ xam ndax seetlu naa sax bi ñuy wax ci entre suñu maam Ibrahima Thiam ak maam Alaaji ak bi ñuy wax ci maam Khalifa xaal yi du benn loolu moom xam naa loolu nag damay firil sama mbokk ma jeexoon ca maam Khalifa lool ba muy firi asitaati futuhaati asi arqa maqaamaati bi xayaatin wa maamaati bi ustaadi wa billah dana ma bi xayaatin ma ne ko xam mu ne ma mooy mag ñi dañoo xam maam Khalifa bëgg ko jeex ci moom tàkk ñii nag ñoo dund ak moom ma ne ko wa maamaatin mu ne ma mooy gone yi ñoom xamuñ ko nag waaye jeex nañ ci moom tàkk waaye maqaama yi continué gannaaw moo ko waral kon nag dégg ma yaakaar naa ne loolu feeñ na ci jotaay bi te itamit jàngee war nañ ci yu bëree bëri jàngaat nañ ci itamit bu baax a baax ci taxaw gi nga xam ne nii askanu Caameen yàgg nañ koo taxaw tax ka muhajirina amaama rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mais ni muhajirin parce que dama koy faral di wax ne maam Khalifa dafa doon yonent bi ci lépp ma leen dañuy tudd ne ku cee ansaar lañ waaye Caameen yi mën nañ leen a jàppee comme muhajirin ndax ci boo xoolee ci dig-digal biñ ne tolloon na jamono joo xam ne nii maanaam booba nit nangul fa maam Khalifa lu jafe la waaye comme nag ñoom ñooy ñoo xam ne dañoo bokkoon nag maam Khalifa dëkk bokk ak moom giir gi ñu bokk ba pare nag génn gàddaay ànd ak moom jaay njureel geeg deret geeg jur gi ñu ko jur ak lépp waaye nangul ko te yàlla tax comme mën nañ leen a jàppee comme muhajirin dama doon mos a waxtaan ak benn mbokk ne ko looy fekk ci kër yonent bi rek donc ko fekk ci kër maam Khalifa mu ne ma ñen ñooy muhajirin ma ne ko mooy waa Caameen mu ne ma ansaar ma ne ko mooy waa Kucey ma ne ko kenn ku nekk nag dafa am maqaama boo yor boo xam ne du yàq sa maqaama dara te maam Khalifa it day ko naq di dégg ndax léeg-léeg day wax ak benn xeet na maale ci képp ku bokk ci taalibeem yi waaye moom suy wax ak ñeen rek da cay dugalaale ñëpp ndax jàppe leen ñoom ñëpp ñuy benn ndax loolu dafa bokk ci uslubu tarixa bi waaye yaakaar naa ne xam naa ne li ñu desee ci ay simili bariwul waaye am na leneen lu ñu war a mën a ñambaasaat ci jotaay bi ndax suñu toll nii xam naa ne li ñu desee ay 15 minutes 20 minutes moo ñu desee waaye comme imam dafa dugg ci maam Khalifa man bëggoon naa xam imam dafa am lu may dégg ci ñeseen loo xam ne xam naa bu ma la ko laajut ñu nekk taalibe kër gi danañ ma mere xam naa nag du yomb nga tontu si ndax nit wax ci boppam du yomb damaa dégg ne dafa am seen benn maam Khalifa dafa ko waraloon xam-xam ak njabootam ci bégal gum ko bégaloon xam naa bu ma jumul bu nekkul sa way jur moom moo jur sa way jur kooku moom lay laaj te kan la parce que dama ciy dégg débat lu bari te man bu ma toogee ak nit li ma koy laaj mooy li nga xam ne dañ koy faral di waxtaan nii ci campagne yi nit ñi amaguñ ci lu leen leer kooku kan la benn nañ sax loolu def na tasiir ci seen famille yéen macha allah loolu moom lañ bëggoon xaddiyo boobu lan nga ñu ci mën a nettali bala maa ñëwaat yow ci benn point. waaw loolu de xam ne ci tuuti la ma mën a wax. waaw waaye li nga wax nag falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa nit war a tagg boppam maam Khalifa nag xam na fu mu ko waxee ne nit war naa mën a tagg boppam ci ba mu tontu Ibnu Mayaaba ne ndax nit ki su fekkee lim def ku ko dégg roy ko tamit lu baax war na koo mën a nettali ci boppam boo demee ca Saraba dégg nga moo ko fa def dégg nga loolu ñun suñ maam Khalifa waruloon na ko xam-xam muy xalpaate ndax booba baayam moom alpaate moo jur sama baay moo jur suñ baay moom alpaate moomu na moo njëkkoon a nekk imaam ci Caameen bañ di samp Caameen maam Musa nekk fa moom moo njëkkoon a nekk imaam ba dégg nga gannaaw la maam Musa nekk imaam ba waaye suñu maam alpaate moo ne woon ilimaan ja dégg nga moom ba mu nekkee nag ak baayam ba woon ñëpp dem ba ci ko baayam dafa doon mag mu magee te ba muy def faatuwaat ba nekk xamatul kër maanaam xamatul soxna njaboot gi yëpp dem nañ ndax dafa doon ku néew doole mu ko defee mu xoo ko ba mu ñëw mu ne ko xaali mu naa mu ne ko xame ma li ma toppatoo ba ma dee su ma dee nga suul ma boo ma suulee képp ku la rawoon bu keroogee da nga ko jot maam xame ko moo ko daan fóotal moo ko daan toggal moo ko daan taxanali di ko defal lu ne sama baay nett li mu ne bu ko daan fóotal booba saabu xamul wala yombut foofu li gëj gi ñuy wax foofu moom daan dem gas ko reeni foofu boo ko kii day comme saabu moo gën a mën a xam saabu moom la ko daan fóotalee keroog ba góor ga faatoo ma nga faatoo dëkk bi ñuy wax ñangeen ak Caameen ñoo bokk benn jullee kay meet ñoo bokk lépp lu ñuy def daanaka ñoo ko bokk ndax Caameen daanaka boo fa yooxoo ñangeen dégg ko boo yooxoo ñangeen Caameen dégg ko boo joxoree bu baax sax Ibrahima ñii këram nga xam ne moom la am Caameen diggante moom ñangeen yaakaar naa ne ay 100 mètres 200 mètres di ko romb moom ñangeen googa nag suñ maam moomu nga xam ne moo jur suñ maam alfaate
ñu di ko wax ma jaama foofu la nekkoon fa la faatoo fa lañ ko suul ba mu suul bañ ko suulee boole mandaga yu ñuy defal nit sama baay yóbbu na ko fa def ko wannam ko mooy si ko dégg nga ba ba nga xam ne maam xaali moom nag bàyyam gaañu na nag mu dem laxas nag dem di jàngi jaar ci maam xalifa boole koog maam wut penda mu jël Amat Séné ak Baba Séné ak Ousmane Séné ñooñu moom ay njabootam daanaka fi mu ne doomam ne sutufi xanaa doom yu jigéen fi mu ne daanaka maam xalit rek laa ci xam koo xam ne doomam la dégg nga moom mu boole koog moom comme ni ma la ko waxee ñu ñëw ci maam Ibrahima Mati fa lañ nekkee ba nit ñibbisi man mii nag di wax ak yow man ci li nga xam ne fàttaliku naa ko sama baay damaa woo moo ñëw mu ne man ndax xam nga xaalis foofu dara ma ne ko waaw mu ne man di jox ma téeméer boobu nag téeméer xaalis la comme junne fi mu ne nii mu jox ma téeméer ma ne ko waaw man maam xalifa bu daan gàmmo wala muy siyaare nii nga toogee nii ci ronam laay toog dégg nga bu ko defee mu ne ma sama am xam na foo xam ne bu ñu fa tolloon lu mu wax rek loola xam taman bu ñu fàggee dinaa ko xam sama bay waxama loolu de ne sama am na foo xam ne bu ñu fa tolloon lu mu wax loola xam taman bu fa tolloo dinaa ko xam boobaa dinaa ko wax mu ñaanal la xam-xam bu ko defee ñu toog bu yàgg maam xalifa ne bërit ba ne bërit na ma ne de sama bay jox ko téeméer ba ne ko am mu ne ko mu ne ko xam ma tawar mooy ñaan lu nga ñaanal ko xam-xam mu ne ko xam ma tawar man xaa du sama mu ne mu ne ko kooku warlu naa ko xam-xam dana xam-xam boo xam ne kenn du xam koo ko jàngal dégg nga moo taxoon ma bañ jàng man nangu ma daan naka jekk musuma nangu jàng waaye li wóor te wóor xam naa ne li ma jàng bëriwut ndax li ma seetlu na nit jàngal na ma ko muy jàng xam-xam mooy lax dariw moom jàng naa ko sama jaay si daara moom jeex jiyoo sutul ne jàng naa ko mu ñëw waaye lu may loolu nag naw jàng naa ci benn téere wala ñaar lu may loolu nag xamul beneen doomu aadama wax xamal na ma ak liif waaye nga di dégg naa. yow way caaxaan way kii rek waaw. loolu moom xam naa ne li ma ci xam moom la wax xalifa jële waaye lu ko may dafa dëgg yàlla xam naa ne xam-xam waaye lu bëree bëri mën naa ko ci te it lettre arabe bi moom su ma yàlla may na ma ci loolu nga xam ne su ma ko bindee bàyyi war man rek la xooloon ci lettre arabe ndax kum kilifa gum fonk bu lay bind lettre man lay xoo bind naa lettre bu ñoom ci Alaaji Abdou Aziz Si ñu génn góor gu ñu wax maam Ndeena Mbay moo ma ko bindloo ma bind ko jox ko maam Ndeena Mbay fii la nekkoon Dakar ma bind ko jox ko mu yut ko Alaaji Abdou Aziz moo ma nett li moom góor gi ne ma ba mu dikkee ne ma sëñ Caam ma ne ko mu ne waa sa lettre bi noo ko bindee ma ne ko lettre man mu ne man ko yow lettre bi yaa ko bind ndax yaa doon wax may bind mu ne waa waaye na ma ko waxee ak na nga ko bindee ma ne ko mu ne ma ndax Alaaji Abdou Aziz ma ne ko mu ne ma gis naa lettre bi saa yu ko firee jàng ko mu yàgg mu tëral ko dana muuñ ba tëdd surtout mu del ko yëkkati at jàng ko ma ne ko mu ne noo fa nekk jàng na ko nangam yoon ci sama kanam te xam naa ne kontaan tax mu jàng ko xam naa ne lettre ba ne na nga ko bindee lettre la de ma ne ko loolu de toile fakal mooy kër fakal bi rek waaw loolu moom yàlla dimbali woon na ma ci wax dëgg yàlla lettre arab moom fu ma ko mos di bind kenn du ko corrigé bàñees bind naa ko jamono yooyu wax nañ ne du tontu lettre waaye bind naa ko man mu tontu waaw bind naa ko mu tontu ala jamono Moussa borom dëkk caa moo ma ko santoon mu bindal ko waaye tontu na waaw ci boobu yooyu jamono sama jaay Ousmane Seck bàyyi Ndeye Seck sama soxna si nga xam ne Ousmane ngay wax ne sa xarit la Ousmane moomu maamam yi ñu ko tuddee nga xam ne moom laa ko tuddee moom ma wax ci lam ñoom ne ma Ousmane Seck sëñ Daara Ousmane Seck wax na ma ne bàyyi duutu tontu duutu jàng lettre ko bind lettre du ko jàng waaw wax nañu ne ban jàng lettre ma ne ko ba mu des sama bos mu ne ma ma ne ko man de li tax ma xam ne jàng na ko lettre boo ko jàng doo mën a tontu borom te man lettre bi ma ko jox tontu na waaw mu ne waaw loolu lay yombut ma ne ko waaw man lettre bi ma ko bind tontu na ko waaw loolu nag xam naa ñaan maa ngi ciy gërëm sama baay ndax wax di yàlla moom ndax sama baay moom fa ko defoo xoon lool ndax tukki moom doon tukki Fuuta noonu ma di la nett yoonu Fuuta woowu booba camion moo xam camion lañ doon demee mu woo waa Kucce ñeneen naqara ba ñëwee ba mu agsi bay dugg ci oto bi ne ana Mot Fatoumata ñu ne ko Mot Fatoumata mu ñëw mu ne ko moom yow duggoo mu ne ko man kat ñu nekk ci oto bi dañ ne xajuma ci oto bi mënu ma see dugg mu ne mu yow mu ne kon de fomb naa mais di bokk ci cooti mooy duma ci xaj daal di dëpp di ñu jàpp déet mu ne Mot Fatoumata bu demul duma dem Mot Fatoumata bokk ci cooti muy xajuma ci ñu daan déedéet xool ne ku ñëw ñu daal di jóg ñëpp jóg ba sama baay toog ñu door a toog mu taxaw ne ma ne li ma leen di xamal bés ba mooy Mot Fatoumata mi na ngeen ma ko wattul sama xeet la Mot Fatoumata mi na ngeen ma ko wattul sama xeet la
Mor Faatumata bi na ngeen ma ko wattul dégg naa bisam ko wax na loolu ñetti yoon si loolu dugg ci oto bi. nu mu bokkee Mor Faatumata moom. mooy ne yaayam. ne yaayam la. waaw mooy ne yaayam. maam Khalifa ndax mos naa gane si caameen ay ngan. ay yoon man ci lu ma fekkee. ay yoon ñëw na fa yoon woo xam ne comme ni ma la ko waxee booba toolam lañ doon bay. bu ko defee ku ñuy wax Amin Kumba soxna si Mamoud Penda la woon togg ab ceeb def ko ndékki di ko yóbbu ci tuuti boobu duñ tool tëri bu ñu ko daan bay ko xam dara da ngay togg ndékki yóbbul ko ci maam Amin Kumba nag togg ceeb boo ceeb yombut ñoo taaj ci ron garab gi du toon sax mbay boobu ndékki la woon dañ doon ndékki gerte gi keroog Xalifa def na fa ñaari kéemaan ndax bu njëkk mooy suuf si dafa woo loolu ñuy ndékki gerte maam Musamati yónnee ci maam Musamati moom comme ni ma la ko waxee moo comme loolu tam doom xaritam tam bëgg ko lool ne boo demee nga ne alaaji toolam bi daañu ko dekk bi sàngam waaye bu tawut duñ ko mën a dekki de ndax suuf si woon na sa dëgër na waaw bu tawut duñ ko dekki de keroog ba ñu suba la dafa taw boo xam ne kenn musu ko gis taw ba nag daanaka rombu tool bu lu bëri waaw caameen daal dañ na ba bët di set ba yor di jota nit ñi mu ne ko danaa ñëw sax ca tool bi ci ndekki ma ba mu ñëw ne maa xam ne ko moomu togg ceeb ba andi ko ba mu andi taaj ko ci ron garab gi ku ñu wax maram cere mooy yaay baabu ji wax ali maram yeen daal di ñëw moom moo doon jiital jigéen ñi booba daanaka daal di ñëw seet ko daal ne waaw daal di hubbi ceeb bi tubbi ci mos daal di hubaat Amin Kumba di ndékkee li tuwaar fa kàlla maam Khalifa ba mu ñëwee ci waxtaan wa da ne waaw ceeb biñ toggoon dey ba may waajee génn sama kër gis naa ko ca doon hubbi di ko tibb maam la daal di fot ni ak man fu ma jëm tibbab ceeb bu ñu tibbee fii caan ka nekk ci kaw la di ko xool ma de xaw ma fu ma jëm waaw lii kay def na ko xam nga ñaar yooyu la taw bi mu taw ak tibbab ceeb bi nett li foofu dégg nga bañ kër pare maam Musa andi ku ñu wax Raam Sall ca tawawaalo la dëkk ak Saliou Sarr ak Karamoox Keeta ne ko ñii de ay jàmbaar lañ ci liggéey bi dama bëgg nga ñaanal leen mu ne waaw lu ngeen bëgg bu ko defee maam ma ñaan ku ñu wax ma ñaan Sall ca tawa boobu moo xamee alaaji Raam bayam ji ndaw la xoon fekk bay alaaji Raam gaañu na ma ñaan Sall moom yar ko te ma ñaan doon boobu moo doon muqaddam foofu ca tawa mu ne ko kii de dafa doon jàngooto ba mën naa dawal dafa bëgg béréwe boobu daaw ñu wax permis béréwe la ñuy wax mën naa dawal dafa bëgg béréwe ñaanal ko ma xam béréwe maa mosu ne ko ni ñëw mu teg loxoom ne ko dana am ay oto yi boppam waxuma béréwe waaye oto yi boppam la am tal na alaaji am boobu mi ngay juróomi catégorie yoo xam ne moo leen moom waaw dégg nga mu indi maam Musamati daal di indi alaaji Saliou mu ne ko loo bëgg mu ne ko dem Màkka mu ne ko réegal mbaxane balaa daanu mbaxanaa Màkka mu ne ko réegal mbaxane balaa daanu da nga dem Màkka da nga ñëw soowee te da nga tekki mu indi Karamoox Keeta ab bambara woon mu fa yàgg tax mu jawar mu ne ko loo bëgg mu ne ko jabar rek mu ne ko toogal daañu jëli jabar ci réew ma nga dëkk andil la ko ba fii mu wuti fenn jabar tamal toog soxna suñu wax xaw Keeta moom lañ ko andiloon dañ ko takkee Mali rek ñëw andil ko Mali dañ ko jëli andil ko yëgut waaw mbay la woo yaayam fa ko yóbbu ci maam Khalifa mbay la woo yaayam ànd ak sama nijaay kii baayam moom Amat Alima Diop boobu mbay yàlla ngi doon ko xiiboon maanaam gone gu ndaw goo xam ne te yaay baayam xamul lenn lu moom ci góor doomu góor ko moom rek la ci am mu ñëw woon ko ne ko kii de sëñ bi moom rek laa xam mu ne ko dana barke mu ne ko kii ñëpp dañ ko dégg dana barke boobu mi ngi doon ngone soo xam ne day lax nañ waaw tuwaar mbay la woon fi ne ko dégg na ko yaayam dañ koo jox baayam ak mage lool maa ngi daaw bëgg a toog ngir ñàkk soxna ci góor wala ngir ñàkk borom kër ci jigéen ngir wéyal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ne lil marat sitraani man li wax mbay la woo ci boppam si mbokk di kenn ci ñun di kenn ci fay baax lool bëgg ñëpp fa tabarakallah defoo ñëpp moom a koy nettali lii mooy moom li may nettali jiitu na ab juddam yaayam lawa indi ca tool maam Khalifa ba ca caameen laax bu yéeme ba maam Khalifa lekkee ca laax ba laaj ko toog ñu wax ko ne ko ko wax nag man sax man naam fàtte naa xista bi ituru nit ñi waaye nee na ko kii de mu ne ko mbaa xam na doom ju góor
ñu ne ko addi kii du ku doonul kuy am doom dañ koo jox rek bàyyam ngir maanaam pour mu suturlante pour sunna si daal ndax boobu xam na juróom benn fukkaat ak ñaar yaayam xam nga loolu baaxoo jigéen di ci am gone maa ngi fa ne kay Cheikh dina wax na ma ko dana am doom te ñëpp danañ ko xam ku siiw lay doon ku bëri mbir lay doon lii moom mbay la moom war na ci boppam moom dong moo tax moom dong la yaayam am donc am ko comme di sëñ bi wax xarbaax maam Khalifa Niass la ndax à l'âge de 62 ans jigéen di ci am doom fa tabaarakal waaye alaaj mbay la wax ci daaru yi dem daanaka ñim jamonoon teetam moom lañ ca xam ko génn sa dëkk dem sañ ci sa dëkk bopp dëkk ba la nga war a xam lépp xam fa ci sa dund bariwul lu nit di sañ ci dëkk mu développé ci sa kanam li gën a bëri mën naa développé mais ca kanam ci sa daan waaye moom dëkkam fi ne bu fi bàyyikoon tey yokkute waaye amul leneen fi mën a indi lu bees jumaa jàng fa daara jàng fa am nañu téléphone am nañu télé am nañu internet am nañu école lépp def na ko fa kon nag waaw Khalifa Niass boobu dëgg na foofu imaam macha allah fa tabarakallahu yaakaar naa ne li ñu bëggoon xam naa ne du ma juumul lépp andi nga ci benn point rek moo ma dese mooy da ngaa wax sànq ne yow ak sa papa yéen ñaar ngeen doon ànd ngeen di toog ci gàmmu Maam Khalifa yow ci ronam nga daan toog léegi am na loo ma ci indil sànq waaye di ma mottali ci li la gën a remarqué ndax képp ku ma mos a wax lii rek laaj naa la Maam Khalifa nu mu daan defee ci biir tànt bi loolu moom il faut que nga ñëwal ma ci parce que image boobu ñun dañ koy soxla chaque jour il faut que nga am loo mu ci indil. Maam Khalifa nag nam daan defee du nit mën a nettali wala ñu mën ko wax ndax moom dafa daan gàmmoo xaal mu siyaari xit noonu li muy wax ak li muy def yëpp day jóg taxaw di jàng di wax ci daan fa defee way yooyu nga xam ne mooy comme ça wamaa bi yu noonu ci noonu wamaa bi yu noonu ji noonu la waa ji noonu waaw yu demee noonu bu xaalaan la ko daan wax ci biit bu ko defee ñu mokkal ko di ko jàng gannaaw lañ ko bind waaye moom daawul ko bind dégg nga xam na jamono yoo xam ne gis naa benn gàmmu mu toog di wax ba mu yàgg mu ne bëreet daal ne yonent bi ñëw na ci géew bi waaw su fekkoon ne tey ragalu woon nit faatu ci danaa ko génne ñëpp xool ko waaye du kon xam ne ñoo xam ne duñ ko mën a xool il faut ñu loru waaye bu ngeen ma xalaloon sax moon leen ni muy doxee gaa yi di xalal ko mu ne ñaam ñaar ba mu ne ñaam ñaar dox ñaari jéego rek ñëpp nag xel ci su dalu mu dal dafa ñoo toog daan na wallaay su doon bañ nit loolu kon ma génnee ko sax yéen ñëpp ngeen gis ko waaw ne mi ngi nii toog lii moom ci sama kanam la kenn nett li ma ko waaw. moom ci yan xasida la daan gën di gàmmoo moom Maam Khalifa. ci am si yaam bi. waaw am si yaam bi xam nga bu njëkkoon. am si yaam bu siri bi ci lañ daan gàmmoo. waaye ba mu defee am si yaam bi nag ak jaabat xifaar boobu maa laaj nag ne ndokk nag kuy wàll yaan dañ ko tëggu muntu néeg waaw lii kay fi ne mooy ci maa laaj gàmmu na ci ay xeet wax nañ ñi naan gàmmu na ci ñaari xeet ñi naan gàmmu na ci lu ëpp loolu waaw ci am si bi ak ci jaabat xifaar bi yëpp ci kanamam la ko Maam Khalifa taalifee waaw jaabat xifaar sax dañoo wax ne moom moo ko tudd maanaam boo ko Maam Khalifa liggéey ba mu pare moo ko xool ko pare ne ko maa koy wutal tur kon nel maram bi ñu ko tuddee moom moo keneen moom waaw maa laaj moo ko wax waaw am si ci kanam Maam Khalifa la ci kanam Maam Alaaji la ko bind wala fa am ñenn ñu wax ne année bi mu ko bind ci la Maam Alaaji génn Maam Alaaji ci boppam moom gàmmu na ci am si waaw loolu day am ñoo xam ne dañuy wax ne ci jaawar xifaaran ci la Maam Alaaji gàmmu na ci jaawar xifaar waaye gàmmu na ci am si bi itam waaw am na ñoo xam ne ñaari at la ci gàmmu ñu ne benn at ñu ne ëpp na ko waaw waaye xam nga at mi mu gaañoo moo toll li mu def ci taarix bi talaata tamsuhu ne xaama samsin aleykum salaam waaw buñ ko nga wote ñoon taarixu amsiya année bi Maam Alaaji génn àdduna lañ ci def loolu lañ ci def kon taarixu amsiya année bi Maam Alaaji génn àdduna kon moom lañ ci def nan la ko ci waxee talaxat samsu husniha xaama samsin wa min samsi lislaamin ji laaw waaw
maam Khalifa moom dégg naa ñaanal na fa ñeenti nit ci caamin wala pour mbaxanam màkk am nañu fa joxoon ñu fa ñaanal la ñeenti nit pour ñu dem màkk ñeenti ñooñu. ku ko mas a ñaanal rek dem nga moo koy ku mas a ñaanal alaaji Ngiija alaaji Ba Astu ak kan alaaji Ngiija ko dem alaaji Ba Astu alaaji Amal Musa alaaji Tafa waaw moom loolu moom ku ko mas a ñaanal rek dem nga waaw. bala ngaa tàggatoo lan ngay tàggatoo ñi ñi leneen loo leen di dénkaat ci ñi nga xam ne ñoo lay déglu ba tey ci émission bi ak lan ngay wax ci Junoonul Hawa muy turu émission bi ak Naylul Maram gi nga xam ne ñoo la dal lool. alhamdulilah rabbil alamin li ñu ci wax yooyu yëpp naan daanaka fi wax ji ferenk laay na du jeex ndax mënuñ koo jeexal ndax xamuñ ko nit ki lu mu xamul mënu koo jeexal te li ci wax yi xamuñu ko mënuñ koo jeexal ba na tax na liñ ciy wax rek mooy alhamdulilah rabbil alamin yàlla may nañu te lim ñu may ak may la nit nag buñ ko mayee lañ ko may su fekkee xam na ko daf ko war a ngëb te fonk ko ñun li ñu war a def mooy ngëb Khalifa te fonk ak it wayam yi ndax moom ci boppam daan toog mu yàgg mu yëkkati téere bi biñu daan gàmmu mu yëkkati am téere bi am si daal ne yonent bi saa wax na ni ku ma tagg genn wàll ak sa tur gàddu naa la aljanna loolu nag am na foo di yu ko weddi waaye moom wax na ko ba tey man ne lii maa ko teggee te ak yi leneen daal ne taalibi nag bu bëggee xam-xam fay jàng taalifi sëriñam man li ma taalif ku ko jàng da nga xam xam-xam moom loolu daana ko wax loolu ma fekkee naa dégg mooy jàng taalif maam Khalifa yi waaw mu ne képp lim taalif ku ko jàng ndax Ali Sakho mi gaañu bu yàggul bañu te moo laaw radiyallahu anhu yàlla jéggal ko te yërëm ko Ali Sakho daana wax ne lépp lu ñuy jàngale ci xam-xam mën na ko jàngale ci taalif maam Khalifa yi muy fiq muy nawu muy balaaxa muy xaroor muy mantiq muy usul lépp mi ngi ci biir téere maam Khalifa te lu ci nekk mën na koo jàngale ci téere bi jàngale ko ba nga mën ko te du génn téere Khalifa yi waaw. jërëjëf suñu baay Ahmed Thiam yaakaar naa ne liñ soxla woon lépp jox nañu ko ba mu doyal su fekkee am na lu ci manqué ci ñun la manqué waaye dara manqué wut ñu ngi gërëm bu baax famille bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo ñëw assister émission bi waaye ci ndimbalu suñu nijaay Ibrahim Tabara Thiam xam naa moom dinañ ñëw ak moom ci beneen yoon kon dig naa gars yi 3e partie ci Junoonul Hawa incha allah dinañ fexe 3e partie am ndax moom ndeysaan mbaaxu kër gi la def ne na ma daal kilifaam moo fi ne comme moom la ñu waroon defee moom kilifa gi wax na doy loolu ne lépp ne ma xanaa ñu waajal beneen waaye tey moom mënta ne waaye loolu moom ko xam kër gi xam ne looloo fi ne loolu moom moo fi mas a nekk waaye yaakaar naa ne waxtaan wi ki ñu ko doon defal xam naa ne ak sonn ndax wax naa leen ci Seydi Ahmed Tidiane ni la ziyaar ji woon mi ngi soog di ñëw waaye ak magee ak soxlay jàmbur yu bëri yu meenu waaye lim ñu ci jox moom kawe na suñ njort man yàgg naa def émission waaye émission bu mel nii moom du ma wax ne mosuma kaa def waaye gëj naa kaa def wala bu ma ko mosee def it yaakaar naa ne bariwut te jëlee nañ ci lu bëree bëri moom tamit mu nekk kuñ am ci moom cofeel ndax wax naa ko sànq njabootam sëñ Babacar am na lu muy def ci ñun ci xam-xam kon yaakaar naa ne kontaan nañ bu baax di ñaan yàlla yàggal ko fi bu baax a baax gën koo may leer may ko ñoom dëkkat ak ñi nga xam ne ñoom lay jiite kum jiite yàlla na yàlla nangu julli kooku noonu di ñaan yàlla yàggal ko fi bu baax a baax dig nañu nag beneen jotaay nee nañ bis buñ ko fekkee caameen lam denc ci kàggoom dana ko génnee jox ñu ko incha allah ñun tamit dig nañ ko ngan bu soobee yàlla bu yàlla mayee rek wér danañ mës a ñëw waaj boo xam ne danañ ñëw seeti ko boobaa la ci kàggu gi dana ko génnee ndax dañuy wax ne taarix boo ko dencee te génnee woo ko maanaam bis boo xamee ne loola yàlla na yéex nit ka ko dencoon jugee koo na fi maanaam boobaa dañ naan bibliothèque lakk na kon nag pour ñu génnee ko ndaw ñi mën cee jariñu loolu rek moo waral Naylul Maram ñëw loolu moo waral Junoonul Hawa ñëw ndax mooy ñu def ci mbëggeel ci bëgg maam Khalifa ci yoon di la defoon ñun ñu def ci moom te yaakaar naa émission bi tey wane na ci ndax bañ duggee ci maam Khalifa rek góor gi dafa nam toogoo sax da kaa soppiwaat ba moom mënatut a toog parce que ñoom dafa am nuñ def ak moom daf leen a won lu nekk daf leen koo wan moo waral ñoom buñ la gisee nga bëgg ko sax te xamoo ko danaa la cey boo ko xamoon xaw ma nooy def kon yaakaar naa ñoom maam Khalifa won na lu ne émission bi nekk émission boo xam ne ñi seqoon plateau bi ñëpp dañ di ay waxtaankat moo waral minute bu nekk rek yéen a ngi gis gars yi kenn ku nekk fu nekk yaa ngi fay commentaire li leen sax imaam ak magi tax mu fàtte dara waaye mbokk yi commentaire ko kon yaakaar naa fa tabarakallahu tey spécial émission bi nga maam Ibrahim Thiam kii lañ doon def waaye wàcc ci ay doomam nag wàcc nañ ba ci suuf
waaye biñ demee ci ñi suuf sax dañoo fekk ñi ci suuf est-ce que bu ñu leen waxtaanee doo fàtte seen maam waaye nag loolu yëpp day feeñaat ci manaaxibu kër gi ndax chaque jour ñi féetee ndaw ñoom ñooy gën a feeñ ay mbir ndax ñi féetee mag seen yëf yëpp baatin la kon da nga xamaat maam Alaaji ak njabootam ga loola rek ngay gisaat ci nijaayam bi nga ñëwee gis ñu tudd doomam yi sëñ Daara Mor Amina xam naa dinaa ñëwaat spécial ci bind yi mu bind ak spécial bindu waa Caamen ndax maam Xalifa am na ñoom def ci ñoom xasida ci Caamen am na ñu def ci moom xasida te loolu bëriwul ñu ko xam léeg-léeg sax ma dégg ñu ne maam Xalifa diw rek la way waaye loolu xanaa léeg-léeg maa ci jotut te loolu dinaa ci ñëwaat émission spéciale boo xam ne xaw ma ci Waadihul Bayaan lay nekk xaw ma ci Salbul Iradati waaye dinaa ci ñëw ak sëñ Ibrahima bu neexee yàlla mbokk yi ñu doon suivre Alaaji Idrissa Diop moo nekkoon ci technique bi réalisation tey mbokk mi Ousmane Thiam moo ci wuutu Babacar Touré ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di leen sant di leen dégg ne ñu ngi leen di waajal yeneen émission waaye di leen wax ne leen ngeen waajal ñaari fanu koor juddu maam Khalifa Nayloul Maram dina leen defal spécial maam Khalifa Niass ci dundam incha allah dina leen indil ay émission yu yéeme ci dund maam Khalifa ci ñaari fani koor ñu ngeen koy diggéen ñu ñuy siifu ci Nayloul Maram in uridu ila al islam masratu wa ma tawfiqi ila billahi wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh Ibrahima Chafion moo leen doon présenté émission bi wasalaam